Okay. Let's see. All right. Can you All all see me? right. There you are. There I am. How are you? They're all so familiar with your face. I'm I good. How are know. you? I am good. I was just eating. Lekk ba ñàkk kon li nga lekk Fatima war Billahi. nañ ko wax. No, safoon na moom, safoon na. It was pretty good. That's really good. That is interesting. It is great to have you here. Jërëjëf ci li nga ñëw, Thank you. right? And Thank you. first of all, I guess we would say thank you for everything you do. Ndax information yi li ngay joxe yombul, all the work, and you know, like from a content creator perspective, it's a lot of work, the editing, the recording the video, and all that. Absolutely. Yeah, it's like a Absolutely. roller coaster. So, Jedediah, thank you so much. And we'd My all like to pleasure. welcome you. If you could start by telling us who you are and so on before we dig into today's topic. Legi, I have Wolof. to ask, do you want it in Wolof or do you want it in English? Because I know the class is in English, but naka ko bëggee. I'm bad habit, but we're gonna do it mostly in Wolof. Now, because this is more like learning session. So mostly gonna need Wolof. All right, guys, send me ko ray bu len di ko fàtte bu fekkee dafa bëri biri wi nañ koy fay, okay? So yes, lu ci ëpp mu nekk wolof xam naa mooy gënal ñu bëri, right? Boo ci cabaxalee xam naa ne moom anglais bi doo ko ci ñàkkaa Mënul cabaxal. ñàkk. Dëgg la, dëgg la. But we understand that as well. Waaw, bien sûr, bien sûr. Alors, maa ngi nuyu waa classe bi yëpp. J'espère que waaye yéen ñu ngi ñëpp lay yéen a ngi ci jàmm. waaye Ah, yéen ni ngeen di nekkee ci classe bi yéen seen classe bi neex na de ay bokkatu. boo ko doxal ak kii tëdd ci biir diggalal bi nay mbaaw. Bokkatu nag. Non, élèves yi macha pour allah. laa yore. Macha allah. Non, noonu la sax, noonu la. ñu ne ko freestyle quoi. waaw Donc, maa ngi jégalu sànq génnoon naa ci ligne bi nag. That's fine. All right, demal Fatima. ok donc li ma bëgg wax mooy man Fatima laa tudd maa ngi dëkk Texas mais Sénégal laa juddoo laa màggee laa yaroo and maa ngi jégalu nag boo leen déggee son si ginnaaw famille bi moo nekk di def tuuti bruit ci ginnaaw donc maa ngi dëkk Texas maa ngi fii ça fait presque léegi 15 ans alhamdulilah au début comme tout début pour ñi fi jot a nekk mën naa ne ni que yombul woon intégration bi yombul woon da ngay jéem a comprendre naka la dëkk bi di doxee en plus de cela soo jógee ci benn dëkk boo xam ni français la ñuy làkk soo ñëwee fii nii li ngay njëkk jànkoonteel mooy jéem a jàng làkk bi mooy fi ngeen toll nii mooy li nga xam ni moom la Fatou di def ak yeneen suñu ay frères ak suñu ay sœurs di leen jàppale si làkk bi parce que c'est très très important man jàpp naa ne ni que base lépp surtout intégration fii biir Amérique il faut que nga dégg làkk bi parce que mooy tax duñ la nax mooy tax nga mën a comprendre seen culture mooy tax nga mën a comprendre aussi seen dugg ak seeni ay génn xam nga aussi bu fekkee ne da nga fi bëgg jàng xam nga il faut que nga comprendre làkk bi donc jàpp naa ne ni que loolu moo nekkoon man sama expérience ndax man bi ma fiy ñëw dama ñëwoon en tant que élève dama amoon benn bourse boo xam ni moo ma permettre ma ñëw jàng mais en même temps di defaale sport léegi nag bourse boobu noonu bi ma ko amee comme li ma wax déggumoon anglais mais bi ma ñëwee ba ma comprendre système bi et tout jàng bi yombul woon parce que bokkul ak système Sénégal nank ba ma koy comprendre waaw bi ma demee nag ba comprendre ko rek macha allah affaire yi si la ma gënoon a yomb donc baal ma yemale ko foofu bu gars yi amee question ma dugg si détail incha allah. That's excellent. Yes. Jërëjëf ci li nga wax that's really important mooy jàng làkk bi chaque jour loolu laa leen di wax. boo nekkee ci dëkk moom li naan boo demee ci dëkk fekk na nekk fa da ngay jéem a xool nooy adapté ak ñoom lu ñuy yore. So that's excellent. Question bu ñuy yaka laajte I'm gonna ask Fallou Dieng. Fallou Dieng had a question for you. So Fallou, go ahead and laajte question bi nga ma envoyé woon ne moom nga bëgg a laaj Fatima. waaw tata ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi leen di fay bàyyi leen di ma woowee tata naa leen.
maa ngi jégalu waa di kontaan trop ci jàkkaarloog yow ñu ngi ciy kontaan trop wax dëgg yàlla opportunité la tey. jërëjëf. Ouais question bi mooy comme tout le temps dañuy gis nga ñuy dimbale ci TikTok bi ci say vidéo ak yu demee noonu. waaw mu bëggoon laaj comme koo xamante ni am na working permit mais liggéeyu ci presque 3 mois moo des mu def 1 an. ok. te yaakaar naa bu fekkee def na 1 an peut-être mën nga koo ñàkk xaw ma. waaw ma bëggoon a laaj ba xam comme ndax yan solution lañ mën a am ak loolu noonu ci situation boobu. waa bon work permit bi bu fekkee ne jox nañ la possibilité wu nga renouveler ko. parce que comme je dis man si mbirum immigration xaw ma si lu bëri et lépp ça dépend aussi si naka nga duggee si dëkk bi mais normalement su fekkee ne jox nañ la possibilité wu nga renouveler ko mën nga ko renouveler xam nga le fait que nag nga am sa work permit te jotoo cee liggéey man jàpp naa ne loolu du problème loolu du problème loolu du problème parce que même bu fekkee ne ni que genre lii nga nu mu tudd da ngaa nekk si biir dëkk bi nga am sa ay këyit defaluñ la ne la par force il faut que nga liggéey si pour que nga mën a continuer am këyit bi ñoom dañ la ko jox pour que yow nga mën a subvenir à tes besoins donc su fekkee ne ni que yow jot nga fee toog xam nga jotoo see liggéey je ne trouve pas que ni que war na la indil benn problème. ok. ndax répondre naa sa question bu baax wala. oui parce que je leer pense que une partie bi loolu la. voilà donc je pense que ni que bul woori si loolu mais man su ma doon yow dama lay wax ne la nga jéem a xool opportunité wu xool ndax mën nga ko renouveler su fekkee ne mën nga ko renouveler nga renouveler ko. su fekkee ne mënoo ko renouveler aussi nga jéem a xool yeneen yoon yoo xam ne dina la mën a permettre nga am sa ay kayit ndax fii ci dëkk bi moom moo mën a def pour am sa ay kayit jar na ko. baax na incha allah merci leer na thank you. Okay, and I'm looking online right here, Fatima. Gisnane, there is a form you can fill to check pour nga mën ko verify ba xam status working permit bi. Working permit So bi. it's EI-19. So follow bu fekkee ne fàtte naa ko après boo ma envoyé message rek dinaa la ci mën a jàppale. xool step ok incha allah. I-19 loolu la ñu wax ne comme ça forme ko mën nga ko cee verify so that's good to know. Excellent, thank you. All right, Ibrahima. waaw may ma tuuti ma rebondir ci question waa ji. Yes, go ahead. Mère maa ngi lay ziar maa ngi ziar. ay waa ji le mënoo leen bàyyi Fatima bi ngi nii def mère tata. nee na ma mère léegi nag boobu moom moo gën a kawe mère. fay naa la. comme par exemple soo amee work permit liggéey ci ba mu expérimenté boo koy renouveler est-ce que dina yomb dina la permettre ñu nga renouveler ko ou bien dafay indi ay difficulté. yow lan nga dugg see si dëkk bi asile bi. ci booda bi rek waaw yoon bi. waaw loolu nag moom wax dëgg yàlla question la boo xam ne comme je dis dafa nekk question boo xam ni instant yii nii je pense que avocat yi kese ñoo la ci mën a répondre man personnellement si sama waxu bopp képp jàpp naa ne ni que suñ la joxee lii bi work permit bi te mu ngi pending ba léegi war nañ la mën a renouveler mais buñ la xasee ba wax ba maanaam bu ñu xàccee ba pare ne la may nañ la wala mayuñu la bu boobaa doo ko mën a tee renouveler si sama xalaatu bopp mais awma ci lu ma wóor. Fado mën naa ci sànni kàddu si loolu est-ce que. yes go ahead. bismillah. ok non bu nekkee da nga am working permit. après yow li la defaloon si ay comme ça defal la 5 ans yi jeex. mais sa kees mu ngi ubbeeku ba léegi quoi comme ça mu ngi tijjeeku ba léegi et puis sa colaat mi ngi dox sa colaat bi dox boo demee boo ko renouveler dañ la koy yokkalaat. ça dépend si kees bi nga yor ba xam mu ngi ubbeeku ba léegi wala dafa tëj. waaw bu nekkee dafa tëj nag moom. exactement. waaw bu nekkee dafa tëj kenn du la ko yokkal il faut nga wut avocat pour mu tijji la kees ba pare mu mën nga ko yokkal mais bu nekkee kees bi kalaat mu ngi dox ba léegi da la ko yokkal. ndax ba léegi yaa ngi si dëkk bi ba léegi am nga fi kees si dëkk bi quoi. Good point. All right, I think that answers the question, Ibrahima. Absolutely. Comme lu ma leen wax di leen fàttali du lawyer, right? She's not a lawyer. She's just passionate about helping. Right, so côté bu mu am xam-xam rek xam ne lii nii dina jëriñ mbokk sénégalais mi nga gis jigéen
wax leen Absolutely. information bi léegi Boubacar am na Boubacar is Boubacar here? No. All right, he sent me a message earlier that he had a question. Okay, so Fatima, let's see. Where can we go from here? I would say, what? Fatou mën naa laaj ah. Yes, Demal. waaw man kii rek laa ko laaj ñun ñu nekk fii New York ko. link bi ñuy utee job Amazon ndax mën nañ ko am. link bi ngeen di wutee job Amazon. waaw bi nga xamante ne ci nga dugal sa information apply. Absolument. Par exemple yow instant bii nii boo googloon sax nga def Amazon New York dina la génneel site bi léegi yow su la génneelee site bi boo ci cliqué wee normalement war na la yóbbu fi ñuy wo fooy demee careers comprendre nga je pense que Fatou elle est plus apte pour mën leen ko wan sax. I can actually show them if they want at the moment because Amazon platform is very general. Exactly. dafa generalize comme ça soo fa demee il faut que lenn ngay def mooy sa zip code bu fekkee leen nag mooy différent bi ku nekk zip code am lay def pour xam mën a gis job yi nekk ci côté yooyu ba ñëpp même Amazon bi la ñuy use les différent bi mooy booy search for job danga koy filter maanaam exactly def ko mu nekk New York absolument moom loolu yes Ibrahima nga ni mën naa ko seen kii bi kay link bi kay link Amazon okay even better yes it's simple I could go over with that with you guys as well but I kii bi di jeex tey so Fatima I guess what I was gonna ask is so léegi yow what challenges did you face coming here in the United States as a young person yan challenge nga face bon en termes de challenge jàpp naa làkk bi bu njëkk la beneen bi ci topp mooy le fait que culture bi bokkul donc ñun suñu culture Sénégal dañoo xam bokk dañoo xamante suñu biir xamante jàppalante et tout Amérique dëkk boo xam ne la ay individualiste lañ seen lépp c'est basé sur man ñi ma bokkal liñ naan la famille immédiate that's it des fois sax di nga gis famille immédiate boo xam ne duñ la si jàppale ndax ñoom yàkkamti nañ tey sa yaay wala sa papa dem ba nekk mag ñu jël la dugal la si benn nursing home alors que ñun on aime vivre en communauté on aime vivre en famille donc loolu lu ma choqué woon la jàpp naa ne loolu challenge la woon parce que il fallait que ma accommodé wu ci ma xam ne que fii kat aw ma fi yaay aw ma fi papa aw ma fi frère aw ma fi sœur sama bopp laa fi ñëwal donc dinaa def lépp loo xam ne ni que moom mu fi andi ma yem ci loolu waaw beneen challenge boo xam ne jot naa ko mooy man damaa ñëw dem si benn dëkk boo xam ne vraiment bokkul ak yenn dëkk yi nga xam ne moom ngay dégg ci Amérique mooy dëkk boo xam ne ni que d'abord sedd na torop mooy Wyoming ba pare dafa bëri woon ngelaw dafa am ngelaw lu baree donc da doon neige lu bari ànd ak ngelaw lu bari donc vous pouvez imaginer naka la meloon benn ñaar mooy ni que dafa amoon altitude bu kawe nga xam ne day jàpp sa dënn yi ak sa poumon yi donc ci koo xam ne ni que yaa ngi jógee Sénégal tàmm tàng lifestyle Sénégal metti woon na trop donc loolu nekkoon na loo xam ne aussi dama si waroon a accommodé wu mais ça m'a pris du temps beneen problème boo xam ne aussi lu bari nit ñi duñ ko wax mooy état bi ma nekkoon benn état bu conservateur la bokk na ci état yi nga xam ni moom la ñuy wax right yoo xam ne la ay républicain lañ foofu doo gis kenn ku fay taxaw ne la man libéral la donc loolu aussi daf ma ci choc daf ma choqué woon en plus de cela mënoon nga compter nit yu ñuul yi nga fay gis waaw képp nit ku ñuul koo fa gis rek jàppal na ni que lii moo la fa andi soit sport wala jàng mais pour dëkkwaay bi foofu ay tubaab kese ñoo fa dëkkoon donc yooyu nekkoon na ay problème yoo xam ni aussi saa yoo génnee di nga gis nit bu la wax yenn wax yoo xam ni sa dafa déplacé wala mu wax la benn wax boo xam ne ni que wax dëgg yàlla tey boo nekkoon si beneen dëkk comme Texas nga xam di nga gis plus de noirs wala nga dem New York da ngay xam ni que carrément ñi tàmmuñu di saafante ak ñoo xam ni ay nit yu ñuul lañ waaw yooyu daal je pense que moo nekkoon yenn problème yoo xam ni bi may doog a ñëw yooyu laa jànkoonteeloo. léegi question yan comportement ngay digal ñi nga xam ne ñoo ngi jàkkoonteeg yooyu ndax moom mënul ñàkk ñu jàkkoonteeg ñoom genre yooyu fii nii comme affaire racisme
wala ñuy liggéey ak kenn mu leen di wax moo yoo xam ne da leen di disrespecté ñoom seen bopp xam nga tey nit dina la wax loo xam ne doo bëgg lu dul mbéj ko waaye so yan comportement nga leen di digal ci côté boobu noonu surtout maag bu leen nii rek nit ñëwee di leen doyadal wala di wax ak ñoom anam boo xam ne war ko wax ak ñoom ban comportement nan nga leen di advice surtout bu fekkee si liggéeyukaay la man dama ne ni ka yow mos a fajal sa bopp waa xaaral mu yeggali li après nga laajte Galas waaw dama ko bëggoon mu tontuwaale ko rek pour waaw bismillah bàyyi ko mu ñëw waaw Adja waxuma mère Adja laa wax waaw Adja bismillah ñun dafa def suñu bérébu liggéeyukaay bi day def maanaam nag bu waxtu yu jotee bu ñu bérégee ba pare moom duñ la may jàmm ba feeg maanaam torog yi pare daal sax kaw xef yi daal la ñuy taxaw moom dañ la nekk di la yuuxoo ak di la kii daal moom daal xam naa di la gësam ko sa bérébu liggéeyukaay bi waaw léegi nag moom loolu yaan yenn saa yi dafa bëri maam ñu ngi fay xaw a gàllankoor ñoo xamante ni bii yenn saa yi financier bi am nu leen yuuxoo ba nga xamante ni mujj gi day am ay coow yu ndaw ok léegi yow man moom sama ko wàllum bopp moom man xam naa loolu moom dama koy saafara xanaa yeneen ña fay liggéey pour moo dee mën na tegloo si ñoom seen loxo ndax man moom dama koy saafara moom lu ma wax loolu laay def lu ma yuuxu tamit man naa fexe ba négocier ba génn si ndax man maa bëgg dëgg la waaw man moom noonu laay doxal moom te noonu ngay doxalee sax noonu la ndax xam nga nit kuy wut si liñ waaw xam nga tamit ma egg la xam nga tamit maanaam nit ku ñuul dafa naqaree digal fi mu toll nii tey boo leen waxee na ngay doxalee danaa la dangay rey sa bopp si liggéey bi wala lii maanaam doonu na maam nii nga war a liggéey fekk ñoom mën nañ leen comme que yéen a jóge seen réew ñëw Sénégal ñëw fii di bérébu liggéeyukaay bi comme que heure baa ngi moom lu mu si man di wax moom mooy négocier ba génn si rek waaye dañ naan ñoom daal xam naa ni ñuy gisee ak yow ni ngay gisee da du doog duñu benn dëgg la boo xamante ni bii moom chaque jour moom duñ ma dépassé benn côté moom dëgg la waaw man moom jàpp naa leen point boo xam ne chaque jour ndax man xam naa li ma tax a jóg sax xam naa man maa bëgg sa yoox gi ma yoox bu heure bi jeexee sax dama koy wax carrément na ko yow lu tax maanaam boo xoolee heure bu desee tuuti rek maanaam nga taxaw suñu kaxaxaf yi loolu moo lan moo ko waral mun naa damay bañ sama heure bi ma jox ma am romb waaw léegi man lu ma la mën a conseiller foofu mooy ci li nga nekk ci parce que tant que yow yaa ngi xam yow lan mooy sa ay droit parce que yow sa ay këyit nga fay liggéeyee n'est-ce pas su fekkee ne sa ay këyit nga fay liggéeyee ak nu la manager bi war a mën a doxalee dafa am fu mu war a mën a yem si loolu ndax dafa am ak yelleef ci ki lay liggéeyal man gëm naa ni tey yow mën nga nangu parce que yow yaay wut si mën nga nangu parce que da nga ñëw dëkku jàmbur mais dafa am fu muy yem loolu nag foofu la ñuy dugalee li ñuy woowee human resources mooy ressources humaines boo xam ni dafa toog pour seen ak seeni ay yelleef mooy tey jii képp koo xam ne ni que ñëw na bëgg daal di leen maltraité kooku war na fa mën a taxaw pour mën a tere loolu léegi nag yow loolu nga war ñi ngay liggéeyal ak yow mi war ngeen a xam kooku mooy kan si seen compagnie soo leen xamee kooku nga xam ne ni que tey bokkul ak manager bi mooy HR waaw kooku moom ki koy def loolu maam financière bi la financière bu mag bi mooy def loolu waaw manager bu mag bi ba tey bokkul ak HR waaw comme naa ki nga wax maanaam financière bu mag bi mooy solu yëru base bi ki nga xam ne moom moo am droit sa bas Galas lim lay wax mooy bokkut ak manager bu mag manager lu mag a mag am nañ HR yow FedEx ngay liggéey boobu compagnie bu mag la manager lu mag a mag am na HR bu nekk under seen brand yéen léegi loolu mooy chef bi rek mën nga ko bàyyil chef bi du chef bi léegi Galas looy def mooy dangay fexe nga laajte HR fan lañ nekkee waaye loolu ngay jéem a xam mais nekkul manager bi bokkut ak sa manager gis nga manager bi yéen lay manager maanaam yéen ay chef waaye HR bi moom ñëpp day xool seeni ay ak seen yelleef moom bokkul moom yow sa chef sax du chefam moom branche boppam la moom li mu fa taxawee moom mooy mu mel ni arbitre di seetaan bu problème amee mu ñëw taxaw pour régler ko léegi nag yow loolu waaw kooku moo seere suba gi xam nga heure bu si nekk maanaam dafa am koo xamante ni moom moo ko seere waaw
ba tey léegi bokkul kooku Touré la tudd kooku moom mooy sol yére bu orange bi kooku moom heure bu problème bu mag amee moom muy génn waaw léegi nag kooku moom moo du négocier dara daal moom moo dul négocier dara mais gis nga waaw ki ma lay wax ni suñu financier bu mag bi nga xam ne mooy saytu liggéey bi dama ko wax rek moom sa loolu lay jëm sukkandiku waaw léegi pour ñu bañ a jël temps comme ça ci affaire FedEx bi léegi Galas yow après classe man boo ma woowee rek dinaa la lijjantil sa brand ñoom kan lañ HR kan lay doon ok Saliou ça va welcome all right that's fine so Fatima I'm sorry go ahead carry on you can move on if you want to move into like the question of what advice would you no it's sort of yes li ma naroon a tontu mooy bu fekkee ne da ngaa nekk si bërëbu liggéeykaay faaw nga xam ne que ak loo leen mën a liggéeyal yow doo mbaam et que dafa am fu muy yam maanaam buñ leen di wax comme par exemple mës naa si def benn vidéo ma naan bàyyi leen di waaw góor ngeen di dégg seeni ay manager di leen wax waaw góor ndax am na foo xam ni nit ki bu ko jàllee rek dafay foog ne ni lu ne mën na la koo teg te da nga ko war a dékku alors que yow bu fekkee ne nit ki yaa ngi koy liggéeyal dafa am foo war a yam nit nag moom bu xamul droit wam yooyu noonu nit dafay yomb pour que moom mu mën la noppi mu mën la maa ngi jëkkale mu mën la nu mu tudd comment on dit ça mu mën laa utiliser exploiter la voilà mu mën la exploiter léegi nag pour bañ exploitation boobu noonu foofu la HR di dugg siwee mooy human resources mooy ñoo xam ne dañuy taxaw pour di bañ loolu pour que yow tey bu fekkee ne am na loo xam ne ni que naqari na la si sa liggéeykaay nga ñëw si ñoom nga waxtaan si ak ñoom ñu mën la teg si yoon ba pare wax ak yow ñi nga xam ne ni que ñoom ñooy yow sa ay supérieur wax leen ne leen yéen kat kii ngeen jël fii ngeen war a yam ak moom dépassé ngeen limite bi delloo leen jubbanti leen donc loolu aussi c'est important. Good question. I mean, good point. Léegi, yes, go ahead. Man la numbe mën naa demander question. Waaw dama laajteel. Waaw damay laajte que ni comme que sànq li nga waxoon que ni ci affaire immigration ci affaire ñun ñi ñëw ci ñëpp lay laaj léegi man comme boo ñëwee ni ngay amee 60 jours ci dëkk bi dem wuy ji AIS daaw demoon naa ren dama war a demaat ci novembre bi ma doon laaj ba xam kenn mënu ko def en ligne wala da ngay dem représenté wu waat comme kii du am benn problème wala loolu daal laa moom lu may laaj. ok pour sa représentation yow am nga avocat. waa am naa avocat kay. est-ce que jot nga ko laaj. jot naa ko laaj mais daf ni ma rek demal AIS jotul la dara mu ni moom ku dul wuy ji sax du ma nangoo jël sa dossier. ki nga xamante ne bi moom lay bëgg jël dossier mooy kii am rendez-vous di dem wuy ji et tout parce que loolu mooy correct loolu mooy yoon. dëgg la. dëgg la donc loolu mu la wax nag. jàppal ni loolu mooy dëgg. moment bii nii je sais que c'est un moment boo xam ne ni que c'est stressant. mais man tey su may conseiller nit dama la naan voilà moom mi nga xam ni moom moo la gën a xam sa dossier te moom moo lay suivre te moom day xool yow li gën ci yow mu di la ko wax donc toppal moom lim la wax bu la nee demal rek demal te sama avocat li ci ëpp xam nga nit ñi dañu ñëw ñu naan tubaab yi ñoo gën a aay ñu naan kii pourquoi pas yéen ñiy ut avocat mënu leen ut nit ñu ñuul ñi mënu leen ut ci sénégalais yi parce que liñ lay mën a jàppale ma wax leen benn affaire doo am ku la doo soxla ku lay traduire doo leen def dara ma leen di wax tamit di leen ñaax képp ku ci amagul booy utal sénégalais wala africain ki nga xamante ni bii di nga mën a wax ak moom. Fatima. to add on to that mën nga cee duggaale booy wax bu kii nii address loolu noonu mu numbe wax ne ñoom ñooy fay avocat yi fayu leen effectivement sometimes damay li kaa yi ma ciy dégg yëpp ci TikTok bi am line yéenay fay avocat absolument côté boobu tamit that be great même avocat boo demee ba nga xamante ni bi yow li ngay def arrangé tu la am nga droit cancel contrat bi ni yow li nga may liggéeyal doyatuma dëgg la li ngay liggéey doyatuma am nga droit cancel nu ma jégal ma de dindil sa kii bi sa micro bi miite na dama am question ok xaaral mu wax ci loolu noonu ba pare rek nga laajte waat
comme xam nga léegi loolu la parce que ku ci amagul avocat seet leen ñu noir ni seet leen ñi nga xamante ni bii ñoom ngeen mën a waxal mais du ngeen ni tey jii kii doomu dëkk bi rek moo mën moo kii ñoom ñëpp a mën parce que ñoom ñëpp a jàng am fi seen ay diplôme ñoom ñëpp a jàng am fi seen ay diplôme tey jii yéen bu ngeen jaaxlee ñan ngeen di woo sénégalais yi ngeen di woo ñu gimbi leen woowu leen benn américain mu gimbi leen mais man comme li loolu laa Fatou wax rek gis amoon nga li nga nit moom xamante boo ni koy moom fay laa wax na la defal li nga xam ne yow loolu nga bëgg bu la ko defalul nga xool leneen donc yéen yéen yëkkati seen xaalis di ko fay donc moom daf leen war a représenter ci yéen seen bëgg-bëgg donc ñoom dañuy disponible pour yéen di répondre seeni ay questions di leen taxawal di leen faytal donc loolu aussi yéen da ngeen ko war di bàyyi xel lu baree bari ndax ñoom nekkuñu yéen nekkoo leen di leen defal benn faveur ñoom ñoo leen war a defal faveur parce que yéen seen xaalis dañuy lekk loolu moom c'est important tout le temps dañ koy fàtte. Good, excellent point. te yaakaar naa ne war ngeen cee bàyyi xel bu baax sax ndax kaa yi may dégg TikTok yëpp am like avocat yi ñu ne leen fay nekkul ne oh boo leen jëlee teg leen fële ñu dem yàq say kayit wala ñu dem def amuñ power yéen yéen a power so you do what you want laaj li nga bëgg pour ñu request ko am na ko laaj question mais balaay kooku Aziz sànq moo ngi bind ci commentaire bi ne ku am rendez-vous ak IES IES loo koy digal lan mooy IES Aziz peut-être IES la bëggoon wax IES la bëgg a wax ok got it ku am rendez-vous ak IES loo koy digal ask your lawyer ask your lawyer laajal sa avocat yes so Aziz dégg nga boobu laajal sa avocat probably moo lay gën a mën a jàppale ci loolu aja am naa question de xaaral Aziz li ngay wax dégguñ ko de waxaatal dama doon ut dolli ndollan rek mais looy bi nee naa dem nee na nga dem how soon is it kañ la talaata kon Aziz man ak yow ñoo bokk kaa moom laa doon laajte léegi okay I see so lu muy wax Salim ma bëri caaxaan nañu yàlla baax na so yes comme li mu wax rek go back to your lawyer moom moo lay gën a xam moo gën a xam sa case moo gën a xam lu mu la mën a digal loo xam ne dina go be useful to you right Modou go ahead après Fallou will come back to you Han Modou ok waaw go ahead yumpaañ maa ngi lay ziar bu baax delloo ziar noo def bi pa yumpaañ la alhamdulilah duma fi teg bi duma fayet dama naan damay d'accord kaala gi la est-ce que duma la jëndal prix tamit billaay dama koy dindi sax sànni ko fële comme ça ngeen ko sama vrai damay laajte par exemple boo doon liggéey maam ngay liggéey nii quoi ñu ne la semaine bi am nga 3 jours yoo xamante doo ko liggéey mais benn fan bi fête la fête boobu dañ la koy fay mais yeneen 2 jours duñ la ko fay est-ce que am nga droit def pétition pour ñu fay la ko def pétition quoi répétel nga ne benn jour moo nekk fête bi waaw benn maanaam 3 jours isimi la 3 jours doo ko liggéey mais benn fan bi mooy fête bi quoi mais boobu dina la ko fay mais 2 jours yi kenn du la ko fay est-ce que 2 jours yooyu am nga droit def pétition pour ñu fay la ko déggu ma exemple la joxe quoi exemple waaw li nga war a comprendre par la loi employeur bu ko neexee mën na la sax bañ a fay holidays est-ce que xam nga lool dégguma de maanaam te bu amee employeur bi ngay liggéeyal moom mooy décider ndax mu fay la ngay liggéeyal waaw ki nga xam ne yow moom ngay liggéeyal bu ko neexee mën na la ko fay comme mën na la ko bañ a fay est-ce que xamoon nga loolu non loolu xaw ma ko voilà loolu la nag ok mais par exemple bu ci nekk rek ak ñoom seeni ay policies maanaam seeni loi ñoom yi ñuy def si biir compagnie bi par exemple la mel ni question bi dafa disee leen si yow de ok maanaam employé bu nekk admi bu fekk usine bi jëndal liggéey admi yaakaar naa am nga ci 1 mois de congé
ok ok léegi maanaam 1 mois de conseil boobu noonu maanaam bu fekkee am nga ñetti fan yoo xamante ne si ni liggéeyoo usine bi liggéeyu ko est-ce que am nga droit def ko pétition est-ce que am nga droit def ko pétition pour mu dem ci sa conseil ñetti fan yooyu pour ñu fay la ko loolu laay wax quoi pour ñetti fan yooyu noonu nga def ko pétition pour ñu yóbbu ko ci sa conseil. ok léegi yow nga ne 1 mois nga comment on dit ça 1 mois nga am vacances. loolu yow da nga ko signé ak ñoom ñu ne la 1 mois la wala. waaw maanaam at mi maanaam at mi am nga ci 1 mois de vacances. 1 mois de vacances lañ la jox. ci at mi waaw at mi am nga ko ci waaw. ok léegi yow 3 jours yooyu noonu lan moo tax nga bëgg ko def pétition. maanaam pour maanaam ñu fay la ko pour maanaam 3 jours yooyu noonu. c'est pas recommandé. c'est pas recommandé parce que ñooñu dañoo am lu ñu teg ay tëral yoo xam ne man jàpp naa ne. loi yu ñu teg la yoo xam ne yow signé nga ko ba ngay ñëw ci biir compagnie bi. waaw te yow boo ko xasee ba signé rek ça veut dire que yow d'accord nga ci ñoom lépp luñ la teg yow. donc même bu fekkee ne ni que ñoom dañu décider benn fan boobu nga bëgg jël yeneen ñaari fan yi pour ñu fay la ko duñ la ko fay parce que signé woon nga ko ci début bi gis nga américain dañoo transparent ñoom du ñu tëb rek xëy rek daal ne la bii génne nañ loi bu bees ñëpp lay non du demee noonu ñoom lépp luñ lay wax ay këyit la te loo xam ni la tey jii boo ko doon xeex dañ lay génneel këyit daal ne la yaa ko fi signé woon xam nga la moo tax ma lay laaj ci question boobu maanaam suñu usine bi des fois dañuy am jour yoo xam ne duñ ko liggéey léegi nag bu fekkoon maanaam sama yoon may na pour ma jël jour yooyu ma dul liggéey rek taf ko sama conseil ba rek. bëgg lu yomb la bokk. ok mais contrat bi Fatima li nga wax noonu lu am njëriñ la. comme ça soo bëgg liggéey. buñ la gisee da ngaa war a xool contrat bi. balaa ngay signé dara da ngaa war a xool lan nga signé lan lañ d'accord off days sick days lan ngay am sa taxi buñ la daggee whatever where does it go things like that. yooyu après ci taxi laa bëgg a laaj moom fan lay dem sax fi ma bëgg a wax mooy yenn saa yi am na lay dagg things like that Fatou mooy femme bi ma dégg sànq mu naan xaaral kii ni mooy femme bi ma dégg sànq mu naan dee leen jël avocat yi sénégalais wala noir yi man avocat bi ma jëkk na am beneen noir la mais ba ma demee ba xam ne kii social sécurité dong la mën a génne daa ni ko fa ñu ko dem wuti kaneen social sécurité man ba ma xamee ni kii social sécurité dong la mën a génne moom salaamaaleykum ko dem seeti kaneen parce que xamul tax dama ànd ak moom wuy ji quoi dëgg la dama ànd ak moom wuy ji juge bi dama ànd ak moom wuy ji juge bi ñu ñibbisi li ma wax mooy man sa kees gi am ma ci yaakaar yow noo jëlee avocat mu naa la sa kees gi am ma ci yaakaar ma bàyyi ko fa dem ci kanam léegi yow fi mu ne nii jot nga dem pour am sa kii am sa asile ak beneen avocat waaw jàkkaarloo na ma juge bi ñaari yoon sama dernier rendez-vous bi le 14 avril bi passé la woon mais dañ ko pousse 2027 jëlaat naa beneen avocat instant bi nii pour mu toppal ma ko. ok yàlla baax na yàlla mottali. waaye ki ma jëkk a jël barke alxuraanu karim yi booy Sénégal yi fa nekk yëpp laa leen di bàyyi leen kii association la mën a génn. waaleykum salaam. Abdou xaaral Fallou laajte après ma ñëw ci yow ok. ok baax na. moo ngi xaar loxoom bi xam naa dina métti ab Fallou demal. waaw si sa ziara naa la. waaw dafa am suñ benn dëkkandoo boo xamante ni fii comme dafa dugaloon asile mais bi muy dugal asile dugalut histoire bi complet sujet bi rek la dugaloon. léegi après premier rendez-vous am dafa seetlu ni amatul rendez-vous. mais ba léegi dugalut histoire complet bi. ak fi dëkk bi toll nii est-ce que wóor na mu dugal histoire bi wala mu bàyyi ko noonu. bu fekkee am na possibilité de dugal histoire bi na ko dugal. parce que baal ma day ragal dugal histoire bi comme kees bi xaw a yëngatoo ak yooyu noonu yaa ma gën a xam ak fi dëkk bi toll. waa léegi bu ko deful aussi fi mu ne nii mi ngi toog ci nen xamul ndax nu mu tudd ndax case bi dina avancer ou pas. comprendre
bu amee possibilité wu dugal desitu case bi na ko dugal. moo gën a parce wóor que daal. moo gën a wóor te man comme je dis tout le temps parce que nu mu tudd li ma ci xam akas tuut gëm naa ne ni que histoire booy indi dafa war a ànd ak ay preuve na fexe rek loolu muy dugalaat na ñëw am ay preuve yu wóor yoo xam ne ni que tey su si juge bi sukkandikoo dina ko mën a may mu jàll asilam parce que instant bi moom am na chance su ndabe bu fekkee ne loolu mu njëkkoon a dugal doyoo comprendre oui parce que 6 donc rek la moom dugal dafa war a stratégique bu baax si li muy dugalaat nga xam ne ni que dina ko mën a permettre à ce que moom mu mën a gagné kaysam mu am ay preuve yu dëgër. baax na inshallah thank you so much. Thank You're you. welcome. All right, Abdul, go ahead, Han. soxna Fatima ñu ngi lay ziar bu baax. delloo ziar noo de. di kontaan si yow nag ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. jërëjëf jërëjëf merci beaucoup. ma amoon 2 questions. waaw. première bi mooy dama am crédit card. mais dañ ma defal minimum waaw pay mais minimum pay man damay fay lu ëpp loolu quoi. léegi weer bi nii dama seetlu ne après ñoom dama xool ñu jël ci benn $135. ma woo leen di leen ko laaj ñu ne ma dafa am compte balance ko ma da nga war a fay compte balance bi boo bañee ñu jël si loolu noonu comprendre ma daal. ok léegi yow crédit card bi ñaata la woon maanaam carte bi li ñu crédit card bi ñaata la. waaw li ñu crédit card bi 7000 la woon. 7000 nga jaay ci ñaata. nga jënd ci ñaata. li ma jënd moom bari na trop xam naa peut-être xam naa loolu la quoi. mënuma laa aider nag soo ma waxul ñaata nga ci def. presque door naa 5000 bi quoi. ok. bu nekkoon loo xam ne si ay 1000 ak yooyu noonu la man peut-être mun naa bañ a nekk loolu mais bu dee comme xam naa li ma jël moo bari xam naa moo tax ñu ne ma da ngay fay compte balance bi. xam naa. man xaaral ma laaj la quoi. bu ne xam naa. neel dama cee jënd lu bari. 7000 bu ñu la ko joxee. waaw. munu waroo dépasser 30% ou 7000. comme 30% mooy ñaata. bu fekkee ne 5000 la. 1500 bul ko dépasser. bu fekkee ne 7000 la Fatou is how much. I don't do math. You talking to me? Malik, you do the math. Do the math. 30% ou 7000 please. 30%. Est-ce que du 1800 je pense something like that. Less than 2000. Hein? Less than 2000. Less than 2000. Oh, genre $2000 waroo ko dépasser. waaw bu baree ba bari 2000 du sax yegg $2000. ci 7000 yi. loolu 1800 soo ko dépassé rek. 1850. 1850. waaw 1800. exactly donc 1800 waroo ko dépasser ci 7000. yow nga jënd loolu nga jël 1800 multiplier ko par 3. mais man nag comme ñoom minimum bi dañ may defal ay 187 minimum mais man dama leen di fay ay 400 wala 500 bu weer deewee ne mais waaw mais ci weer bi nii la jël nañ si loolu après man laa jël ñu ne ma da nga war a fay compte balance bi quoi te loolu dafa bari pour nga fay ko mooy loolu. yow say soxla bari na de. non léegi am naa beneen question après. waaw bismillah. yaa may dégg. maa lay dégg waaw. ok beneen question bi mooy soo dee liggéey sa working permit. léegi working permit bi. Abdul, sorry, balaa ngay yegg ci working permit. Let's close down the credit card issue first, right? Duma la jéggi dinañ ñëwaat ci working permit bi. Moom ba ñu jógee ci topic ñëwaat ci topic jógee ci topic ñëwaat ci topic. Te Fatima semaine bi ñoom ñu ci bëri lenn lañ jàng ci man mooy the difference between credit card and debit card, right? Yes. Koy continuer di ko emphasize ne leen am na benn article bu may read ñu ne banque lenn rek moo tax muy ubbi ba instant bii nii mooy lan mooy fii comme Abdou fii ñu koy charge, right? Absolutely. dañuy utiliser credit card ñàkk a fay full balance bi léegi ñu la ñuy dagg ay interest yoo xam slow intérêt di leen ko absolutely
Absolutely. Credit card dafa risque ba nga xam ne. All about interest. Yeah. So maybe if you could, what advice would you have for them on that? Ndax li ma leen di gën di wax mooy tey credit card lenn la war nga ko war a utiliser surtout ma ñoom en tant que beginner. Now boo demee ba nekk expert, right? Mën nga jéem a xool noo koy utiliser pour travel, pour key point, less points, accumulate points and rewards to it, throw it towards it. Mais at the moment, lenn la war a nekk mooy build my credit score. Te li lay jàppale sa credit score moo ngi nekk how responsible are you paying that credit card, right? So absolutely, you gotta be responsible. Don't spend that $7,000 or more, like spend less, even if it's $20 per month, paying it back. So go ahead, elaborate on that. That would be great. Gis nga Abdou. Lenn xam naa ko de mooy bés boo parewee $5,000 yi nii di nga réalize ne yow 7,000 carte 7,000 carte bi ñu la jox 7,000 yow dépassé nga ci plus de 7,000 pour delloo leen ko fay leen ko parce que yow lépp looy fay jàppal ne dafa am benn portion boo xam ne intérêt la beneen portion bi moom la ñuy jël ci li nga lepp ñu dugal ko ci comprendre yow instant bii nii yaa ngi fay minimum payment yi boo ko continuer di fay mën naa ne fii ba déwén yaa ngi fay te du wàcc mais instant yow yaa ngi dugal plus donc c'est bien déjà beneen affaire mooy crédit card comme ni ko léegi Fatou booy waxee crédit card foo xam ne ni que you know instant bii nii yaa ngi doog a ñëw man duma la conseiller ngay jël yenn somme yu rëy yi nii di ko si def parce que soo ko si defee daf lay dugal ci benn guuta googu nag pour nga génn ci dafa nar a yàgg parce que ñoom banque yi intérêt kese ci la ñu basé wu donc ñoom yow boo fayulee rek ñoom dañuy bég parce que dañuy kontaan parce que dañ naan tey we gonna make money instant bii nii yaa ngi commencé di fay chaque fois boo mënee fay 200 fay 300 fay 400 fay 500 def fay ko plus ngay fay mooy gën a jouer si duration bi nga naan fay sa crédit card paiement bi du ma koy fay quoi lu ko ëpp dama koy double quoi ndax bëgg bor bi gaaw jeex loolu sax du noonu exactement fayal lépp merci non fay lépp jox ma xaalis boo ko mënee salaamaaleykum léegi sama beneen question nañ bàyyi Abdou yeggali beneen question bi pare sama beneen question ma xaaral Saliou Abdou dem après nga doog a ñëw Saliou mooy am naa question si biir crédit card bi Modou xaaral Abdou dem ba pare Modou so Abdou Saliou dama may maagale Modou après nga doog a ñëw dégg nga waaw am naa question de waaw après nañ ñëw daw léegi sama dernière question bi mooy boo dee liggéey working permit la temps working permit bi di jeex fekk ne yow renouveler nga beneen working permit bañ jox la ko quoi ndax yow working permit bi da nga ko war a yóbbu fi ngay liggéey wala automatiquement lay doon ci système bi jërul nga koy yóbbu non da nga koy yóbbuwaat fi ngay liggéeyee boo ko fa yóbboo ñoom ñu jël ñu def ci copie waaw ñoom mënuñu xam ne ko automatiquement parce que ñoom dañu liggéey directement ak ñi lay jox working permit bi ñoom yow ci li nga leen di jox ci loolu la ñuy basé wu léegi ñoom yow da ngay update say information si ñoom donc yow boo jotee working permit bi bees bi da nga ko fay yóbbuwaat ñoom ñu def si copie okay good thank you yeah all right Saliou come on in okay like man damay laaj benn question quoi bismillah salaamaaleykum soxna si maa lay ziar soxna Fatou looy de maa sonn ci yow demal rek garaaw like man ki ma nekkal dafa waddal ay kayitu immigration waaw daf ko réeral quoi mooy laaj ba xam lan la waddal mooy kayit bi muy génn si camp bi kayit yi mu génnaale yéen ko jox bi muy ñëw kayit yooyu la réeral ok léegi nag mooy laaj boo xam mën na see jotaat wala kayit yooyu du nekk dara quoi garaawu waaw moom amul avocat am na avocat kay waaw na laaj avocat bi parce que normalement ñoom peut-être war nañ am fuñ ko mën a fu ñu mën a retrieve information yi mais loolu avocat bi moo ko si mën a jàppale soxna Fatima waaw mën na ko jël sa avocat bu nekkee dugalu na asile ba pare bu demee daf information bi da koy copier da koy génne ok waxal waaw man loolu dara mën naa sama papier immigration
dalaa daloon. waaw man laa kon naa sama immigration léegi noo defoon sa avocat nga wax ak wala. non non boobu amoo avocat mais damaa jël sama passeport bureau immigration ñu yeggee ñu jël sama numéro passeport lañ jël rek tiré waatal ma papier yëpp jox ma ko. ok so Saliou jot nga sa tontu. mu ne mën nga def loolu Fatima nee na la nga comme ça na wax ak avocat am right. te dégg nga Ibrahima li. salaamaaleykum Adja Fatou moo tax aussi loolu su fekkente ni bi yéen ñi yor iPhone que da leen jël seen téléphone yi dugg note xam nga photo seen lépp sécuriser ko parce que tey même bu ngeen changé waatee iPhone document yëpp tamit day demaat. dafay dem loolu dina bokk ci benn leçon boo xam ne benn vendredi loolu lay indi. waa mi ngi noonu pour que ku ci am sa nii rek xel la rek bu ñuy mottalante jël leen ngeen dugg note jël seen dossier même seen passeport ak seen wëkkin yooyu yëpp mën ngeen ko photo def ko ci note bi garder ko. mën nga ko bañee sax photo gis nga si biir note bi noonu. ci note bi rek nga koy garder def ko comme document. voilà mi ngi noonu. ngeen denc ko. dinaa leen mën koy defee incha allah. parce que même bu ngeen duggee tey seen avocat yi bu leen envoyé dossier ci seen mail ni leen signé leen mën ngeen dem directement note signé ko ak couleuru big bi ngeen bëgg ngeen envoyé waat ko parce que lépp dañuy dimbale au lieu que ngeen di dem di ko imprimer di fay di kii mën ngeen ko def li yéen ñëpp ci seen téléphone yi. waaw léegi man sama bos nu muy demee ngeen ne ma. da ngay bu fekkee iPhone nga yor note ngay dem boo demee note da nga koy imprimer. ci sa moom waxul loolu de comme ça dafay laaj. ok waayam bi document bi Ibrahima. document yi sa avocat war na ko mën a yor. déggu ma. man est-ce que xam na numéro bi moom. waaw moom laa la wax moom bu demee ci avocat am rek comme lu Fatima wax. avocat bi dina ko laaj numéro bi mu jox ko numéro bi boobaa dina mën a retrieve information yooyu yëpp la ko. ok Modou ana Modou. yow mu ne woon maa ngi nelaw de. Modou Sow wala. sama question beneen Modou bi mu amoon question après Soda nga ñëw. man mi amoon naa question. waaw Modou non beneen pas Modou Sow du woon Modou Sow de am na beneen Modou. Modou Sow jaxal nga question pour tey Modou Gueye demal. Fadou am naa question de. non Modou Sow dama lay tooñ rek après di nga laajte waaw Baba d'accord amul benn problème nañ demagum ci nii Modou Gueye. soxna Fadou ñu lay nuyu. après Soda ñëw Modou Sow Baba nga doog a ñëw. acca demal. léegi comme crédit card noonu bu dee comme montant bi ñu la lebaloon noonu. da ngay fay montant bi lépp boo. day am santage wala day am avantage. li ci des si solde bi rek moom ngay fay. ñaata nga amee. 1500 la woon mais li ma si jël bëriwul de. ok bu fekkee li nga ci jëloon bëriwul mën nga ko fayaat lépp mu jeex benn yoon. léegi nag li bon mooy boo ko fayee ba mu jeex bu amulee activité maanaam carte bi jëndoo ci dara fayoo ci dara dafay affecté sa score mu wàcc. loolu moo tax da ngay jéem di ci jënd tout le temps tuuti di ko fay di jënd tuuti di ko fay di jënd tuuti di ko fay loolu du ko génn boobu noonu ñuy gis ci carte bi loolu mooy tax sa score di yéeg par tuuti di yéeg par tuuti ñoom ñu lay gën a wóolu di la gën a jox lu bari. ok. voilà. crédit card xam ngeen lu ko tax a jóg carrément. emergency. right so à part defar sa crédit. lenn nga ko war a utiliser mooy emergency ndax temps di nga dem ba nga xam ne boo sa crédit dina baax ba nga xam ne da ngay dem ba am ci big cards yi comme Amex right ñenn ñi I show it to you guys moom bu dul nekk sa carte normale da ngay gis carte bu mu kii lay nekk xeere right unlimited day dem ba day nekk unlimited maanaam dañ lay wóolu ba nga xam ne loo soxla ñoom ñu jox la ko ñu lebal la ko mais tey buñ la joxee benn $500 nga dem léegi $400 yi loolu du yomb ñu wóolu la ba pare di ko fay nànk you are basically messing up the background te bëgg loolu da nga ko war di bàyyi xel right so good point all right good Soda demal. waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam. soxna si maa lay ziyaare bu baax. delloo ziyaar. alhamdulilah man sama question dafa am sama sister bu ma nekkal. yaa am na fi ma xool yaakaar naa am na 4 years mais bi mu ñëwee dañ ko joxoon rendez-vous mais rendez-vous bi nag dafa jige woon
bi mu ñëwee ci leen ko joxoon payment mais mu joxoon sama jëkkër kii bi kayit yi léegi moom mu dem Sénégal man waxuma ci dara man xawma woon ne kii bi rendez-vous bi ñëw na après nag rendez-vous passé bi rendez-vous bi passé bam am presque xanaa yaakaar naa teg na 1 year daal ci leen ko doog yónnee lettre ñëkk lañ ko yónnee lettre sax mais lettre bi ñu gisuñu ko après ñu yónnee waat lettre ñu wax ne yónnee nañ fi ay lettre maintes fois mais tontuñ waaye bu fekkee ni kiiwut wuy si wut dañ koy dipot après nag boobu noonu ci lañ doog a yaat ci lañ doog a woote ñu wax ne gisuñu woon kii bi gisuñu woon lettre yi ak yooyu daal après ci la demee mu ànd ak sama benn brother mu dem wuy ji mais bi mu demee fekk na moom dugalal na working permit mais xaalis bi fayal na mat ba nga xam ne war na ko jot bañ joxoon ko ni ko bañ waxoon ni mans bi di ñëw nii dina si jot mais ba tey affaire yi ak lim fayen yëpp daf ko perte léegi nii ni bi ma wàccee ci la ma doog a waxaat ni ma gars yi kiyaat nañ ko waat nañ ko mais dañ ko wax ni ko da ngay fayaat da ngay commencé waat à 0 da ngay fayaat loolu laa doon laaj ndax ban nan laa ci war a taxawee daal léegi moom buñ ko waxee pour mu ñëwaat jéem na avant loolu d'abord moom jotoon na am avocat buñ fi ñëwee léegi amoon na avocat léegi question bi jot na ko laaj avocat bi jot na ko laaj avocat bi biñ demee foofu noonu biñ demee bi mu waree jot ci kii bi ci working permit bi jotu ci la sama jëkkër dem ci avocat bi laaj ko parce que moom moo ko boole woon ak moom moo ko doon boole ak moom wala beneen doomam bi di ànd ak moom mu dem di ko xelpu après nag ki mu demee li ko leen expliqué ni leen ci affaire mi dafa am problème parce que ñee nee nañ dafa amoon rendez-vous bu mu war a ñëw te demu jot na dem ci rendez-vous looloo tax affaire yi ñu téye ko ñu téye working permit bi loolu lañ ko wax amin man nag wax dëgg yàlla xamuma si lu bari ndax situation bi dafa difficile mais looloo tax ma naan tout le temps genre ngeen di am avocat su fekkee ne avocat bi mi ngi ko ci gidee moom na topp rek li ko avocat bi di wax you know na topp li ko avocat bi di wax mais moment bii nii moom wax dëgg fa yàlla you know xaw ma ci lu bari ma ne ko xaw ma ci lu bari doon na dem si avocat bi mais ñun kin ko doon boole parce que sama boobu moom la doon àndal dem ci avocat bi mais kooku tamit kii la xale la xam nga xale yi moom buñ demee buñ la dee interpréter tamit parce que lépp duñ ñëwee duñ la ko expliquer waat duñ la ko mën a expliquer ñoom dañuy ànd rek dem mu ni ko wax na lii ak lii kii man daal affaire yi daf ñu jaxasoo mais soxna si daal nga baal ma rendez-vous mu baal ma rendez-vous bu ko ratee 30 jours lañ la may pour nga def appel waaw 30 jours yooyu bu matee dafoo ko appel dañ lay bindal déportation moom lañ ci bind voilà léegi nag fi mu toll nii moom yàlla rek moo ci des ak mu jël avocat ndax affaire yi noonu lay demee kenn mënu la cee wax leneen lu leer lu dul déportation lañ lay bindal 30 jours lañ lay may appel boo deful appel 30 jours yi ñu bindal la déportation loolu moom kenn amaatu ci beneen xam-xam bu dee dëgg rek moo neex yàlla bu dul avocat avocat bi kenn dafa wax ni ko day fayaat man tey la ma ko wax mu ñoom doon nañu woo avocat bi mais avocat bi dafa wax ni ko day délai bi fayaat moom 30 jours lañ la may pour nga def appel boo ko deful moom dañ lay bindal déportation working permit boo ko amutoon sax doo ko amaat ndax man mi daloon na ma waaye bala ma mat 1 mois ci laa def appel mujj naa jot sama working ak sama social waaye ba léegi sama kees dañ ko tëj tijjee ko waatul tijjeegun ko yàlla nañ ko tijji waay ak siñ saali jërëjëf maa ngi jégalu Baba après Modou Sow ñu ñëw ci yow Fatou salaamaaleykum Modou da nga am question yes boobu lay maa dégg ok def naa la ci ligne bi ay mena booba léegi salaamaaleykum demal Baba waaleykum salaam soxna si naa def yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah alhamdulilah macha allah waxtaan bi am na solo jërëjëf macha allah man question bi ma amoon mooy su fekkee si yoon bi nga jaar bon nga bëgg nga takk jabar fii waaw ndax dina la mën a dimbale si kees bi wala non ban jabar nga takk jabaru dëkk bi rek jabaru dëkk bi xale yi dëkk bi wala xale yi dëkk bi waaw xale yi dëkk bi xale yi dëkk bi bu am kayit ak yëpp waaw bu am kayit yëpp waaw am na avocat
non moom xale bi kay moom amul avocat man kay man maa am avocat. waaw yow am nga avocat. waaw am naa avocat waaw. avocat bi lu mu wax kon loolu yëpp jot na fee xew ah da ngaa nëbb sa teacher de. Fatou Boy di lu màggale. non dama bëggoon a avocat xam bi lu mu la wax. non laajuma ko avocat bi nag. ah loolu da nga koy laaj avocat bi. waaw dama yaakaaroon yow da nga yëngu si yooyu rek. déedéet kii waxoon sànq avocat bi mën na maa wax ne fekkee duma comprendre bu baax. non Fatou est-ce que mën naa leen fànn kaddu. ñëwal bismillah. non bu nekkee ne da ngaa takk soxna fii si dëkk bi. dañ lay laaj nga close kees bi nga yor fii nga close ko. dem Sénégal. boo demee Sénégal ñu defal la interview. sa jabar ju nga am fii nii. mën a dugal ay papiers. dugal defal la green card nga mën a ñëwaat bu dul loolu même boo takkee jabar mënoon ci am papier si dëkk bi. maa di taal. waaw ma laajal la yow tamit. loolu avocat moo la ko wax wala si rumeur rek nga ko dégg. waaw avocat moo ma ko wax waaw avocat. avocat moo la ko wax. non boo amee jabar moom laajteel ba tey boo amee jabar moom mën nga kii soo amee jabar mën nga si am kayit. non mais mën nga woo laaj avocat. non weefa lañ lay ñaanal weefa bi allo non man dama ko gis moo tax de. ok xam nga yow cas bi nga gis mën na nekk condition wu kii bu mu nekk keneen tamit condition bu mu expérience looloo tax Fatima di leen wax ne avocat ndax case dafa loi dafa vary case par case te surtout man instant yi nga xam ne non déglu ma instant yi nga xam ne loi yi dafay changer comme Kakatar right we can even hold the stand to it right so avocat rek moo la ci mën a wax dara moom mi nga xam ne dina topp case bi xam case bi wax la ci loo xam ne lu la leer la ndax tey fi waxee fii demal Sénégal nga takk sa bagage dem Sénégal fekk yoo nekkul ne loolu la boobaa ñoo la lor right laajal sa avocat nga wax ak sa avocat waaw inshallah wër xale man xale amul xale yi de ngi takk moom ñu takk ci xale yi de loolu dëgg la takk ngay dëgg Modou Niang let's go Modou Sow voilà non Modou Niang après Modou Sow may ma Modou Sow ma ñëw ci yow next après Modou Ndiaye yaa laajte woon na ba pare waaw maa ngi nuyuwaat gars yi di nuyu gis gan bi ni dara bi ngi lay fay waaw di wax ne man sama question mooy sama social sécurité maa ngi ko jotoon 12 mois 6 2024 ok léegi fi ma ne nii man may liggéey mécanique moo wul ko kenn employé wul kenn man sama liggéey bopp laa yore léegi ba ma demee woon di fil taxi mooy sama tonton bi ma nekkal bi ma fil taxi mu ànd ak moom léegi kooku mu ne ma ki koy filal taxi mu ne ma yow mu laaj ma ñaata nga am ak ñaata nga liggéey ma génn sama kaye wan ko lépp quoi mu ne ma yow mën a goo fil taxi quoi ndax li nga liggéey mën a gudd a fay waru goo mën a fay bareegul dëgg la léegi depuis boobu ba léegi nag fii lu ma taxi ma doon laaj ndax man fan laa wakkañ ba ma war a xaarat ba moom ba ma sama tonton bi war a fii laa taxi ma ànd ak moom n'est-ce pas wala man waruma xaar loolu parce que diggante boobu ak léegi yaa ngi continuer di liggéey ba tey yes waaw léegi kon te yow li nga liggéey ci at bii nii moo ëpp la nga liggéeyoon daaw right yeah donc normalement bu sa oncle bi di demaat da ngay delluwaat ren te boo demee mën na am ne que di nga matale pour mën a fay taxe taxe bi dafa ay bracket la bu fekkee yow da ngay liggéeyal sa bopp dafa am foo xam ne ni que boo fa liggéeyee ba toll fa ci ngay commencé di fay taxe ci lañ lay commencé di la ko dagg bu fekkee ne c'est en dessous de loolu dañ la naan jarul ngay fay taxe parce que du faal ci benn taxe bracket maanaam doo fay donc ren bu fekkee ne li nga liggéey moo ëpp li nga liggéey daaw normalement war nga mën a fay donc sa oncle bi buy demaat àndal ak moom incha allah. ok foofu de mën naa fay burox lu tuuti. ma burox lu fi tuuti rek dimbali ma te yàlla tam. waxal mu gaaw nag Modou Sow moo war a dem next. dama bee passé dama liggéeyoon 3 mois fay samay taxi ma fay samay taxi ñëwoon maa fay $700 benn sec bi yaakaar naa mooy 200 bi mooy bu mairie bi ci des 500 mais bu 200 bi moom ñëw na moom ba ma jot ko moom mais bu 500 bi daal ba léegi moo ñëwagul. waaw léegi ma laaj la taxe bi lan moo tax mu nekk ñaar xanaa ñaari liggéey la. non fédération bi la ak kii bi yaakaar na state lay nekk ak state federal state and federal. voilà
bu fédéral bi moom ñëw na moo nekk $200 boobu ñëw na ba ma xewloo ko waaye bu $500 bi moo ñëwagul ma ne à tout moment mën naa ñëw wala waaw di kaay wax la encore une fois sànq wax naa la ko nee naa la américain dafa transparent dafa objectif gis nga même tey jii ñoom bu ñu demoon ba mu yàgg trop ñu fàtte woon ne sax ne dañ la waroon a fay te fayuñu la dinañ la ko rappel bu 500 bi ñëwagul ba léegi federal la boobu federal la wala state federal la wala state nee na state bi federal bi moo ñëw federal bi moo ñëw am ko sure dina am nombre boo xam ne dinga ci war a mën a woote mais ñoom jot leen absolutely federal bi moo ñëw mais bu 500 bi daal moo ñëwagul yow Fatou moo ñëw am na track boo xoolee ba nga fayalee war nañ laa jox tracking information non bi ma fayalee dan ni ma maanaam dan maa yónnee lettre ni ma il fallait que ñu defa yow appel vidéo xool ba xam yow la wala déet def nga ko ma dem ci sama benn enseignant bu nekk fii sénégalais moo dem ñu woote appel vidéo mu ma doon kii quoi mu doon wax ak gars yi ma joxe sama social photo woog def naa lépp ban ni ma validé baax na ok kon kay baax na waaye boobaag léegi gis nga nag moment buñ lay yónnee lettre 500 bi daal ñëwagul léegi moment biñ lay yónnee lettre boobu noonu loolu rek dafay delay normalement temps bi nga ko waroon a jot saa yu ñu yónnee lettre demandé la complément de dossier wala dafa am loo war a def jàppal ni bu fekkee ne da waroon a jot ci weer bi mën na am ne que dinañ ko fuusaat beneen 3 mois ça dépend ci état yi ak ñi koy def donc jàppal ne ni que mën na ñëw à tout moment yite woo naa ko de bu ñëwee de baax inshallah dina ñëw Modou Sow let's go waaw soxna si maa ngi lay ziar delloo ziar noo def wala yaay boy wala soxna si non soxna si rek baax na ok léegi man dama sama kayit yi nekkuma nag di ci liggéey sama social beeg working bi nekkuma di ci liggéey ci compagnie wala ci dara waaye dama cee tijji ñetti compte léegi may laaj boobu moom bu taxi ñëwee nan nga koy mën a fayee wala ci tijji ak DoorDash ak Graham lan nga ci ubbi Uber Uber DoorDash and Greyhound DoorDash ok nga ne naka nga ciy fayee taxe yaa ngi ciy liggéey boo ci ubbiwee ñett yooyu yaa ngi ciy liggéey ñu ngi lay dagg taxe parce que instant bii nii yow mënaguñ laa dagg taxe parce que 1099 nga comprendre nga instant yi daggaguñ la taxe 1099 la léegi nag yow boo demee ba temps wu taxe bu jotee boo fayalee foofu lañ lay daggee taxe mën na am nag yow nga fay leen wala ñoom ñu delloo la dara lépp dépend ça dépend ci ñaata nga liggéey ak nu mu tudd si ban temps nga ko liggéey léegi même yooyu tamit da ngay fay fédéral da ngay fay tamit city bi nga nekk wala ça dépend ci état bi nga nekk waaw man New York laa ci état bi nga nekk of course yeah absolutely New York yeah both federal ak state yeah donc yow bu temps taxe bu jotee da ngay dem génne sa ay 1099 nga dem ci ñiy def tax preparers yi nga jox leen ko nga ne leen dama bëgg fay samay taxe dama ko bëgg a def fayal samay taxe buñ ko fayalee ñoom bu paree nañ la ne doo jot dara wala ñu ne la di nga jot $500 wala $1000 waree fa wala ñu ne la yow da nga amel état yow yaa leen war a fay lépp ça dépend rek ci ñaata nga liggéey ci ñaata temps nga ko liggéey ak yooyu mais di nga fayal incha allah instant bi léegi tamit comme norme yi kii dëkk bi ñaata prix nga fi mën a liggéey ba tax nga mën a fay taxe comme nombre bi tax nga mën a fay taxe fan la toll bu fekkee ne ni que par exemple what is it called bu fekkee ne da ngay liggéeyal sa bopp c'est différent que bu fekkee da ngay liggéeyal compagnie self-employed ak koo xam ne ni que compagnie la bu fekkee ne par exemple compagnie ngay boo fa liggéeyee mooy réseau bi day daw connexion bi day daw dafay daw connexion bi day daw kay moo tax wax ji léeg-léeg day lox man la meeru maa ok connexion bi turu maire bee ngi ñëw non ñoom li moo tax ngay woowee maire yaa ngi di ko lekk waaw bu fekkee ne compagnie ngay liggéeyal dañ leen a ndigal soo liggéeyee plus de 6 rek war nga commencer fay taxe am na koy wax ci suuf de Fatou dindi naa ko miite naa ko bambala
ok waaw yeah yaakaar naa bi bu moom fekkee ne yow intéressé nañu liggéey nga bëri plus de $600 si benn compagnie rek war nga commencé fay taxe ok plus de $600 war nga commencé fay taxe $600 léegi nag yow par boo weer wala non $600 l'année l'année ok war nga commencé fay taxe mais nag léegi li koy changé mooy yow ci ban bracket ngay faaw am na ñoo xam ne ni nga dañuy dugal filing separate am ñoo xam léegi dañuy ñi file ñuy jointly liggéey ci salon yi nan xaaral la mu ñuy yeggale fayee xaaral mu taxe yeggale ba ñi yeggale ñuy ba pare liggéey ci salon yi laa wax léegi comme ñun nan la ñuy fayalee taxe ñi ñuy liggéey ci salon yi waaw yéen ñiy liggéey ci salon yi sant leen léegi buñ leen ko xoolal laajtewul bu leen lose the thought bi nga doon point bu am important nga nekkoon avant mais garaaw demal di nga ci ñëwaat ñi nga xam ne dañuy liggéey ci salon yi bu leen neexee ngeen bañ a fay taxe buñ leen neexul fay taxe parce que waa ñoom si suuf lañ leen di fay anyway waa léegi xam nga loolu dëgg la dañ naan dëkk bi boo fi liggéey faaw ngay fay taxe pour que boo mën bëggee indi say doom wala dara faaw ngay fay taxe pas forcément ok parce que dañ waaw pas naan la forcément say këyit suñ la ko joxee tey nga bëgg indi sa doom ëllëg faaw nga wan ni dëkk bi yaa ngi fiy liggéey di dugal di génnee pour que loolu daal la ñuy wax ñi fi jiitu loolu la ñuy wax moo tax ñuy laaj waaw loolu li ñu naan benn index de facilitateur la maanaam loo xam ne la mën na la faciliter pour sooy indi sa ay doom mais cela ne veut pas dire que ci loolu la ñuy basé wu pour mën la bàyyi nga indi sa njaboot waaw ndax am na xam nga lan moo tax ndax am na ñoo xam ne tey go ahead Fatou dama doon wax comme ça dama ko doon expliquer ne ko même bu sa income matul wala bu ëllëg problème boobu am sa mag bi temps yii rek am na koo xam ne moom moo ko jàppale joxe comme income moom comme ça ne moom moo leen sur income waaw kon léegi xam ne dina mën a ñëw mais côté bu ma lay advice tamit mooy ndax ça dépend léegi nit ñi dañuy jël Zelle IRS dañuy work ak Zelle tamit dëgg la so bu fekkee ne fi ngay liggéey ñoo ngi fay Zelle ñu gis ne Zelle bi ñëw dafa bëri loolu tamit boobu nag si dalay mandatory nga wàccee fay waa léegi tamit comme beneen question bi nga xamante ne bi moom laa war a demandé waat pourtant Fatou sama question yi tontoogul ci carrément de kii bi waa dina ci ñëwaat ndax kii moo ko dagg moo tax maa ngi jéggalu de comme li nga xamante ne bi comme bi may ubbi compte aw ma woon working aw ma woon social ma ubbi compte mais parfois damay ragal dugal ci yenn somme yi nga xamante ni bi tem ma am problème wala dara wala loolu jotewul ak dara parce que benn somme boobu jour noonu yow yaa ko moom du maa nga moom parce que comme que dañ ni bi ñuy génn ci booda bi comme que bi ñuy génn ci booda bi papier yu ñu jox dañ ne amu leen droit liggéey te léegi ñu ñëw am fi compte di liggéey ñu ñuy Zelle wala ñuy envoyé xaalis te kii léegi may laaj ba xam loolu du am inconvénient ci ku yorul working ak social tant que yow ñoom amuñu traçabilité wu xam ni que yow yaa ngi liggéey xaalis bi si liggéey la jóge buñ la tey buñ la demandé woon question boobu mën nga leen ne it's a gift xaalis la boo xam ni cadeau la dañ la ko may ok voilà gis nga si tax ak si IRS dafa am ay catégorie dafa am na catégorie boo xam ni gift si la bokk nit mën na yëkkati $14,000 chaque année yëkkati may la ko yow mu dugg foofu sans pour autant nga fay ci benn taxe ok parce que parfois damay préfère comme yow tey jii ma soxla xaalis dama naan la par exemple yow Zelle ma ko mu mel ne comme si que ni yow danga ma ko may après man ma jox la ko cash que man may dem ci banque bi di dugal man directement xaalis man duma préféré loolu nag laa doon laaj ba xam day am inconvénient ay yenn genre somme nga fay dugal dafa parce que xam nga ñoom lan la ñuy tiit mooy nga tëb dugal une large somme comme par exemple benn $10,000 non wala ñu ne benn $20,000 non par exemple comme ça léegi nii damay soxla benn $500 am ko par exemple ma woo la ni la Zelle ma ko comme si que ni danga ma ko may après man ma joxaat la 500 yi ci suuf noonu laa mën a kii parce que sama working ak social génnagul ba tey te maa ngi compte te ubbeewu ma ko ci kii te un jour banque bi daf ma yónnee message ni ma dañu bëggoon a xool yow lan ngay liggéey parce que li ngay dugal ci xaalis ak di génnee dafa bari c'est très normal parce que léegi Zelle avant kenn régulé wu ko woon mais léegi dañ koo réguler
loolu moo tax léegi dañuy xool li ngay tontu dugal ma ak leen ñu génn ak dolliwaat yooyu ñu toogaat benn instant léegi ñu yónnee ma benn lettre ni ma bu fekkente ni bi gis nañu que ni yow li ngay dugal xaalis ak di génnee dafa bari ba xam soxlawoo crédit card kii ni wax ma est-ce que du Njóoba mën man la naa kii wax man la numbe Numbe ok Numbe xam nga Fatima li ma yaakaar lay wax verification xam nga banque day def verification chaque année wala chaque 2 ans yooyu mu envoyé la verification ne la ndax fi nga doon liggéey ba léegi même chose la sa numéro téléphone man loolu la yaakaar naa loolu ngay gën a jot ka ñoom ñu ne la sa xaalis bi ngay dugal sa compte dafa bëri waaw li nga xam nga ñi lay liiral moom dañ lay wax rek li nga xamante ni bii moom ngay gën a comprendre verification laa ko gën a yaakaar waaw dañuy vérifier rek mais nekkul ne que dañuy xool di xayma lan moo nekk ci biir compte bi waaw ok léegi aussi beneen question bi may mujjee laaj ngeen baal ma nag mooy que ni comme moom yaa ngi ci 6e question est-ce que nekkul 10 sax dañ koy non dañuy kii rek ñu ñëpp comme ça tey jii nga nekkoon comme ça tey jii nga nekkoon maanaam benn état juga fa dem beneen état di lit te sa kees déplacé woo ko defoo ko dara que ni yow doo pour mais da ngay dem wuy ji rendez-vous et tout ci état bi nga nekkoon sans déplacer sa kees sans dara ba xam loolu doo am benn inconvénient tamit doo ci am problème doo ci am dara loolu laay laajte parce que dama gis ki nga xamante ni bii dafa jóge Virginia ñëw Detroit mais dafa génn ci kii bi rek ñu ni kat neeb jàpp man nag affaire boobu daf ma def kaa ba tey dafa génn ci Walmart bi rek ñu jàpp ka léegi man moom comme li may wax gis nga question immigration lu ma la ci wax fen li ma si xam bariwul ok wala ko laajal avocat bi ne ko li ma xam si nga xam avocat bariwul de ma ne ko li ma si xam nii yàgg dil ak sama gaay wallaay laajal ne ko ndax am nga avocat ne ko ndax am am nga nañu avocat avocat kay mais dañuy laajte rek di généraliser am nañu avocat dëgg la dama lay tooñ rek boobu lay dool boo ko xewale bi dool da na am nga avocat nga ne ko mais laajal sa avocat okay léegi because we running out of time so let's stay focused again Modou ok merci beaucoup waay pare Modou question sama question yi pare wu ci woon de Papa Laye après nga ñëw salaamaaleykum Tikia yes Mor Cissé sama question yi tontu ko mu leer de pourtant côté balaa muy jàll dégguma man sax dama war a daw de nii moom sama gos yaa ngi may xaar waaw léegi Tati Fatima léegi tey ñu pare boo xoolee ñaari bu nit laajee ñaari question rek boo xoolee we can close because heure bi dem na bu yàgg Mor Cissé dégguma de léegi soxna soosu doon wax sànq léegi nee na moom bi muy ubbi compte bancaire boobu amul woon social sécurité bi waaw nee ko su demee banque am ñoom mënuñ ko après modifier def après social sécurité bi ok good excellent numbe kon dégg nga loolu nga dem dégg information bi alright Modou boobu da nga koy képp ba ci kanam xaaral Fall Modou Sow let's go yeggali sa question bi waaye xam nga dama ko doon kii moom la doon leeral noonu kooku dugg moom laa ko doon laaj comme boo fi nekkee ban somme nga war a liggéey ba tax ñu mën laa dagg taxi waaw dañoo yaakaar naa am léegi na nag solo ma ne pour la ñun ñëpp dafa am ay bracket gis nga taxe niñ koy daggee par bracket la ak ci lan ngay liggéey gis nga kuy liggéeyal boppam muy self employed wala koo xam ne par exemple dafa am compagnie am bu bees wala moom la ñuy wax ay LLC wala koo xam ne ni que yow da ngay liggéeyal compagnie nga xam ne da ngay jot W2 c'est différent ku ci nekk rek ak sa bracket ci nit ki rek boppam day différent voilà si nit ki rek dafay différent di nga gis nit koo xam ni da nga am di yow ci sa bopp da ngay am compagnie te pourtant booy fayal taxe da ngay fayal taxe personnellement doo ko fayal taxe pour sa compagnie comprendre nga donc lépp ay bracket la man duma tax preparer genre duma sama background finance la donc dama lay wax in general en général koo xam ne ni que commencé nga liggéey ba am income $600 si année bi éligible nga pour que ñu commencé di la dagg taxe éligible nag cela ne veut pas dire que ni que par force dañ lay dagg taxe mooy ni que tey benn compagnie compagnie mën nga dem si benn tax preparer comme Uber nga liggéey fa loo xam ne presque 600 la ñu ne la mënoo see fay taxe parce que ba tey bokkul ñoom ci bracket bi nga xam ne ñoom ci ngay éligible pour fay taxe comprendre léegi yow bu fekkee ne yow yaa ngi def Uber yaa ngi def Lyft yaa ngi def kii yooyu ñëpp bu ci nekk rek di nga ci jot yow sa 1099
gis nga buñ la joxee 1099 rek jàppal ni éligible nga pour fay taxe normalement ci biir site bi parce que je te parle en connaissance de cause na xam naa nan la Uber di doxee normalement bu fekkee ne ni que yow éligible pour fay taxe boo duggee ci biir site bi rek dañ lay wax ne la this year you are not eligible to pay tax parce que li nga liggéey matul pour que nga fay taxe normalement donc yow boo demee ba dugg war a fay boo gisee sa 1099 jàppal ni da nga war a fay taxe soo duggee gisoo si 1099 jàppal ni doo fay taxe léegi comme tamit li ma wax noonu bu dee comme ci compte Uber yi ndax ñoom tamit da ngay fay état bi ak da ngay fay état bi nga nekk ak fédéral wala bu dee comme ci yow fi nga nekk état bi nga nekk du yow New York nga nekk New York yow est-ce que comprendre nga lan mooy 1099 ba pare I don't think non so. man ci fin 2024 bi la sama kay doo génn man ci 2025 bi laa doog a tijjee léegi 1099 xam nga mooy lan moom mooy këyit bu ñu lay jox boo xam ni moom moo lay wax ne la yow amel nga état xaalis war nga pas amel nga état xaalis mais war nga dugal pour jot taxe def sa tax return pour nga file sa tax return léegi yow këyit boobu noonu moom ngay jël nga yóbbu ko ci ki nga xam ni moom mooy def taxe bi soo ko joxee moom mu dugalal la information yi dugal sa tur dugal sa social dugal sa information yi digal ñaata xaalis nga liggéey et tout léegi machine bi daal di calculer daal ne comme que kii liggéey na $1000 $100 la war a fay taxe wala nangam la war a léegi nag voilà léegi nag après yow en fonction de loolu si $100 yooyu noonu ñu ne ok 40 yi moom la état bi di téye pour yow boo retraité we 60 yi moom lañ lay delloo. ok exactly. donc yow da ngay toog nga xaar ba jot sa 1099 lépp tout dépend ci sa 1099. ok I understand. Okay, Excellent, thank you. All right. Modou Nob du woon yow de. Apprécié. keneen la woon. Fatou may ma tuuti rek daa may leeral tuuti. All right, hurry. Papa Laay la Papa Laay. Modou leeralal lu gaaw. Okay. Lu gaaw la. Yumpaañ Papa Laay yow yaay laaj après next. Yumpaañ ñu ngi lay jaajëfal bu baax. ci question yi rafet na macha allah di jéegulu ci toogaay bu yàgg bi. waaye lépp njariñ la rek lépp loon fi waxtaan yàlla na la suñu borom bi fay parce que yaa ngi leen am solo waaye li ma gën a yitteel mooy waaye kii wax na fay micro bi ngir yàlla bamba tey moom yore nga moom dema ok li ñu gën a yitteel mooy ñun ñi nga xamante ne dañoo jaar ci boode bi ñëw quoi yéen ñi nga xamante ay ancien ngeen te yàgg ngeen fii maanaam lan ngeen ñuy digal suñu nekkin ci réew mi ak sunu doxin ci réew mi ak bu ngeen ñuy conseil tamit yan kàddu ngeen ñuy conseil ngir dolli ñu ko ñun ñi ne jaar ci boode bi bëtt ñëw fii parce que yaakaar naa loolu tamit lu am solo la. dëgg la waaw. good question ñu dolli ci loolu quoi. waaw question boobu li ñu naan dafa broad maanaam dafa yaatu. mais man tey pour ma mën la conseiller damay jël sama bopp ma teg ko comme si su ma nekkoon yow lan laay bëgg nit wax ma. mooy. ngeen gëm seen bopp parce que gëm seen bopp moo tax ngeen yegg si fii ngeen gëm yàlla aussi ngeen xam ne ni que fii c'est pas la fin du monde et que l'Amérique ñu bari dañu ko jàppee comme Eldorado mais boo ñëwee y a beaucoup de réalité mais boo xasee ba dugg yàlla moo tudd ne ni que da nga fi war a jël si sa wërsëg te da nga fiy jël bu fi yemee aussi daf fi yem mais tout le temps nga ànd ak gëm-gëm te xam ni foo mënti nekk yàlla mu fa bu ko fi yamalee nga xam ni fii la ko yamale mais bu la fi bàyyee aussi nga ànd ak sa fulla ak sa fayda ak sa jom dëkk bi dëkku opportunité la da nga koy dégg tout le temps nit ñi di ko wax mais des fois ñi nga xam ne ñoom ñoo fi yàgg xam opportunité yi et tout mën na am na ni que genre mënuñoo laayee biire comme ñun peut-être ni ñuy laayee biire opportunité yi patience moom laay wax ñëpp ndax dañ naan tekk listixaar la boo nee tekk wan la yoon nank incha allah lépp foo leen bëgg yegg di ngeen fa yegg mais man képp koo xam ne ni que da nga jaar si boore bi li ma lay njëkk wax mooy lijjantil ba am sa ay kayit
parce que loo mënti def si biir dëkk bi te amoo ay kayit like da ngay gën a sonn rek da ngay mel ni comme si ni que you know da ngaa nekk tout le temps di wut ay yoon di dugg ay ruqaat par contre boo amee sa ay kayit ku wax nga wax droit bi nit ki am fii juddoo fi yow droit boobu ngay am ki nga xam ne nag sa ay kayit leeragul surtout ci moment bu tàng bii nii dama naan loo mën a def pour nekk on the low maanaam nga nekk ci sa yëf bu fekkee liggéey nga war a def nga dem liggéey ñibbisi yaa ngi dégg nga dox farata dox fulla ak fayda après mu jeex man loolu laa leen di conseiller thank you jërëjëf ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu bi yëpp am na solo bu baax a baax last question Bapalaay pardon may benn après man dama amoon question pour affaire kii bi fiil taxe bi parce que damay laajte quoi sama fiile woon taxe man daaw waroon na fay ay 4 millions parce que maa ngi ci liggéeyal dama ci doon liggéey sama boy bi doon ouvre ay 60 millions ma waroon dolli 4 000 mais dafa am sama benn xaalis bu nga xamante ni moom waroon na fay 9 000 mais ku ko doon fiileel taxe moom da ko ni bu ko joxee $1,000 moom mën na koo liyee mën na koo kii quoi bu ko fayee $500 mën na koo liyeel ba du fay moom mën na ko koo wàññi quoi ba mu fay $1,000 kese may laaj loolu ndax wax na ma ko man quoi mais man xam nga rek comme dëkk bi yaa ngi ci dëgg nga bëgg a tegu ci yoon bi nga xamante ni mooy gën boo liggéey moo di lay yeneen conséquence quoi xam nga li ma léegi nag loolu laa doon laaj ba xam ndax loolu mën na ne boo liggéey mën nga ci am problème wala soit ndax man moom dama fay mais moom ci ko doon fayal 9 000 la waroon a fay mais da ko ni soo mu joxee $1,000 moom su ko fayee $1,000 moom ci boppam dina ko wàññil taxi yi ba moom $1,000 kese lay fay dootu fay 9 000 comprendre nga gis nga fi Amérique luñ la fi am na fi rek am na fi luñ la fi wax rek ne la am na fi rek am na fi waaye nag fii moom comme je dis loo gis rek risque la. You go at your own risk. You go at your own risk like she just said. bu fekkee ne yow loolu dal na sa xel nga def waaye loolu ne la mën na ko rek c'est parce que mën na ko. non man deful sama xel parce que man bi ma ko waxee ki ma doon fiile tax dan man loolu mën na ko sax moom def mais mën naa nekk li mu wax mais boo liggéey mën nga toog comme nga liggéeyaat nekk 2 ans wala 1 an nga xëy rek yónnee la bil bi sa kii ni la da nga koy fay da nga koy fay effectivement loolu loo xam ne da nga koy fay par carte wala soit yooyu quoi dañaa da nga koy fay right now waaw loolu la may expliquer quoi Bapalaay loolu ma la koy wax pas yow dong mais ñeneen ñëpp ndax yenn saa nga dégg am ku ne la oh mën naa laa aal doom ku amul kayit ne la mën naa laa aal doom nga boole ko ci pour nga kii nii stay away from fraud that's called fraud. Exactly. Fraud. Pretty much. Stay away from it. loo ko mën a daw mën koo sori def ko ndax lim la mën a yàqal boo xoolee li nga ci gagné du loon dara ci boo ko compté. li nga wax ni ak wér ndax man daaw am na loola na ba ma yegale ba pare ndax li tax wax la loolu noonu tey dama toog fii sama jëkkër ñoom kii lay liggéey dafa yor sport dégg ma ne sport stores inside the airport right mu may expliquer American Airlines am na benn kii boo xam ne nu mu tuddati sax maanaam ñu fay liggéey gate agency noonu xam nga yenn saa bu flight bi délai ñu jox la voucher ne la demal jënd lekk $10 yooyu noonu léegi ñoom dañoo commencé crédit card lañ koy def comme ça pas crédit card gift card lañ koy def am koo xam ne moom gate agent en tant que kii de kii taxaw ci nit ñi foofu noonu di load card yi saa mu load ci $10 mu load ci $800 ba pare wut ko koy dem di ko récupérer ay affaire ci bitig yi moom bitigam nekk ci benn bitig yi nga xam ne dañ faa ñëw mais gis nga ba ñuy investigate dañoo track ñëw ba ci bitigam ak yeneen bitig yi ñu dem pour xool caméra yi ñan ñoo fa ñëw jël ko ban heure lañ fa jël fu ñu leen def ñoom ñëpp dañ leen mujj a jàpp. maa la ko wax. like buñ la jàppee moo ngi may expliquer ne ma xaw ma ñaata penalty la ñaata how much you said? 7 years, $100,000 fine. $100,000 fine, 7 years in jail. Right? Ci $800. I'm calling $800. That is ridiculous. Like it doesn't make sense. Léegi ak loolu tëdd sa bopp dal dara gënu ko neex ci dëkk bi loolu la ñuy woowee nga am good moral characters defal lu baax même bu kenn seetaanul waaye lenn la dina la nelaw man bi ma waxee loolu laa ko wax man dama fiile
ko ma doon fii leen li ma war naa dolli 4000 man ko man loolu moom gën a dal sama xel quoi parce que bëgguma dugg ci lu yomb tamit ay kii mais boo lëgee mu indi la yeneen conséquences yoo xamante ne ni man na yàq la bëri ci dëkk yi aussi tamit comme te da nga ñëw amagoo këyit da ngay wuti këyit amagoo da nga war a toog jàpp jaar ci ligne bi nga xam te ne moo normal quoi voie normal pour boo lëgee man na la ba ñu indi yeneen kii quoi yeneen conséquences mais ku ma doon fii leen aussi loolu la ma wax daf ma ni lii boo ko defee mën na laa bañ a lii ndax mi ngi mel ni sàcc rek mën nga koo def raw mais mën na nga ko def it ëllëg ñu jàpp la muurul daal loolu la may expliqué wóorul moom mais dama gis même pas kooku noonu gis naa ñeneen ñu def loolu man ñeneen ñoo xam ne nee nañu ci bàyyi leen ñëpp di ko def mooy li sam papa di wax chaque jour fekk ñuy saw ci mbedd taxul nga jóg taxaw ne da ngay saw ci mbedd taxul mu baax right so ñëpp di ko def ñëpp buñ ko doon àndandoo di def tax mu nekk lu baax so Fatima what's your last words? I know you tired. We'll be here. I'm just waiting. I mean, it's like the kids waiting on me right now. The kids waiting. Apply. Sa question jeex na de. Am benn question boo ma ko mayee rek. Waa de boo ma mayee benn question may ma la ko. may la ko. Yaa war a dem. Awalal la léegi dama dégg Sénégal yi mais nag defuma ko de mais dama dégg loolu dafa bari ci Sénégal yi comme tey sa compte yow man dégg naa benn waaye di ko sa compte tey yu wàcce $30,000 wala 20,000 ci loo xam te ne nii comme gars yi dañ koy xaalis dóor lay doon quoi ndax gis naa benn Sénégalais man doonu moom mais gis naa benn Sénégalais bu ni moom def nañ ko ci compte am moom benn waaye wàcceel ko ci xaalis bu bëri quoi mais te moom xaalis dajee nekkoon ci compte am léegi bi ñu ko ci wàcceelee xëy banque bi mu woo ko bi ko banque bi woowee li ko yow xaalis bi wàcc sa compte yaa ko moom ci lay door a comprendre ni waa ci xaalis bi mu ko lii daa am dafa xaalis bi mu ko sel ci compte am do xaalis valeur bi dafa bari quoi ba tëj ci compte am moom tëjul ci compte am mais bi xoolee xam ne moom du moom xam ne mu jigéen joxee firnde ni moom xaalis bu nekkul ni moom moo ko moom après si ci am na ci compte am li ko nga joxaat sa xaalis mais dama gis sénégalais yi instant bi yu bari tamit ñoom di yàgguñ fi quoi dégg naa li ci yooyu yoo xam te ne lii dañ lay wàcceel ay 5,000 wala 5,000 wala 20,000 wala $30,000 yoo xam te ne dañ lay wàccee sa compte quoi mais xaalis du normal quoi yan conséquence la mën a am ëllëg ci ñoom xaalis boo xam ne moom moo ko buñ ko defee si sa compte mi ngi dem connexion ñëw na léegi yéen a ngi may dégg waaw ñoo ngi lay dégg ok xaalis boo xam ne moom moo ko buñ ko dugalee si sa compte ban problème nga si mën a am mooy la même chose que léegi li la faatu booy wax xeetu fraude la rek waaw xeetu fraude la te fii fraude duñ ko baale xam nga Sénégal dañoo bëgg maslaxa ay c'est que c'est-à-dire ay loolu amul fii wala xaw ma woon yow boo xamul woon sax di nga serve waaw imaginel ki ma la jox exemple rek ñim yónnee noonu ñu dem bitik exactement ñooñu dañuy serve dinañ ko merci li ñuy si du tolloog exactement li muy s'ouvrir right mais dina tëdd jël dina fay si dëkk bi amul njëriñ voilà njublang si dëkk bi amul njëriñ jubal that's it waaw loolu dong moo la ci génne bàyyi tappale loolu rek nee naa la damay am élèves yoo xam ne dañ xaw ma leen sax TikTok bi rek rarement envoyé ma message ne man naa leen defal certificat ne ñoom certificat wu comme ça high school diploma like how does that work no it doesn't work that way no so pay attention to it bàyyi leen ci xel absolutely fraud moom amul mucc let you close up Fatima yow bi nga ñëw si dëkk bi yaa ngi doon wax anglais wala fii nga waxee anglais thank you non war na ko commencement bi non daal wax Sénégal la wala fii la ko commencé non français laa ñëwee xam nga déggoon naa jàng naa école Sénégal mais bi may ñëw fii nii genre mënuma ko woon a wax avec le temps nag si laa ko jàng Fatima daal wax dëgg yàlla kontaan nañ ci yow kontaan nañ ci yow trop bàyyi leen wax close am kay ba pare ñu tagg ko buñ paree ñu taggal ko ay maamam dama Fatima wax lan mooy sa message bu mujj pour ñëpp ma ne lan mooy sa message bu mujj pour ñëpp waaw yal na yàlla yokk xéwal yi ñun ñëpp ñu ciy gis suñu bopp mu nekk xéwal bu barkeel allahumma amin waaw
yokk sutura gi yokku teraanga gi àdduna ak àllaaxira amiin jaajëf no aca daal tagal leen ma ko nag ñëw leen Fatima kenn du moom kii du fii dong de muy day wax étudiant yi ni ñuy ñëwee mention spéciale à vous thank you day wax may leen ko day kër wax may leen ko kër kër thank you na kër yéeg na kër yéeg yow na kër yéeg na kër yow yéeg dama lay suivre Binta Diop LRC yéen ñett ñi képp ku leen topp ci internet bi billahi du juum moom ak mère Binta ak Diop LRC képp ku leen topp du juum ba pare dañ ñuy defal ñu ñu jaar ci boode bi en fait ñoom dañ ñuy réconforté te ñun loolu la ñu bëgg kon yéen gàcce ngaalaama rek mention spéciale à vous dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér xam ngeen yéen ñun ñooy seen ay mbokk ngeen def ko ba mu mat sëkk yéen moom mention spéciale wallahi Fatou moom kenn moom moo tax moom it ñuy dégg tuuti anglais ndax xamuñu woon yëfu bopp la duma ci boole kenn no Fatima fa yàlla it is a pleasure it is a pleasure Fatima jërëjëf Houston Texas laa dëkk mais dama fee wéet laa ñi ma fi xam bariwul boo mu mënee jàpp Fatima nekkul Houston de déedéet kay waa ajouté ma man nekkuma Houston de maa ngi Waco Fatima man la gën a jege Waco I think kañ laa toog fii ku nekk Houston fii di la am na ay élèves Houston naa la booleeg ñoom tamit inshallah waxuma loolu sama background bi soo paree la ngay fay Fatou Fatima I just want to say thank you so much for coming over ngay def community thank you I appreciate it thank you ñun nag amuñu fay wax rek lañu am waaye yàlla mi am fay yàlla na leen fayal boppam ndax moom yàlla ki amal jaamam yi njëriñ rek la fi bàyyi dëgg la ci kaw ci kanam rek amiin jërëjëf en tout cas daal yàlla ki amal jaamam yi njëriñ la fi bàyyi we truly appreciate it thank you so much Aziz yow Aziz soo demee wuy ji ba ñëw nag na nga Okay, Fatima, we can let you go. We can Thank you so much. We appreciate it. All right. Yow loo bëgg nga ne Aziz def? Demee bu wuy ji ba ñëw mu yeewi nu mu lettu nu wala nu fiiri nu. léegi yow kii soxna Fatou mooy ki ma doon wax ni ma jox link Amazon mooy fi ñuy apply waaw man maa la ko doon laaj ay mën naa leen ko woon léegi nii waaw yow kii lumbe ça va bien yow xanaa ndar nga waa Saint-Louisien laa kay waaw nii rek na mën a demee kay sa accent bi yow sama mbokk nga loolu dafa leer ndar ci lew na laa dëkk wetu juma Mam Rawaan yow yaa dëkk di ci fan xam nga kër Xaadim Gueye kër Xaadim Gueye waaw yow naka di waxtaanu kay man xam naa Astu Gueye kay def ma siin sama sama WhatsApp please waaw baax na Astu buñ paree yaa ngi may ngeen wax ko ci suuf Mansour nga ni non man kay sama question jàll na parce que femme bi laa ko bëggoon laaj mais ba after rek ba next da nga am question ñëpp di wax nga noppi non man kay nii laa def wala boog what's going on non du ma ko gis que nit ñi dafa dañoo bëri moo tax filtre bi rek nga mën a utiliser mën ko wax ci kaw mais Fatou question boobu même yow après bu mën naa koo tontu next class rek après léegi xaaral ma wane lii bu ma paree nga laajte ko boobaa naa ko tontu so okay Ibrahima gis naa ne am na lien bi nga ma envoyé yes comme même chose la di rek li ma la nii wan nii comme exemple tey boo demee Amazon right te bu ma paree naa ko envoyé ci groupe bi Ibrahima pour nit ñi gis ko so boo demee boo bësee Amazon courier rek comme nii nga di bës right soo duggee the first thing it ask you état boo mën a nekk right genre job boo bëgg bu fekkee bëggoo def loolu noonu bësa sa zip code dama kenn jox zip code am 626 ok Modou nga ni 626 English 606 Chicago right there you go search boo ko defee rek nga def search right di nga gis dina indil job yi nekk fii yëpp yaa ngi gis
yëpp ma def accept am na ba 25 léegi nag il faut nga filtre ko ndax ça dépend ci ban façon job nga bëgg specifically bari nañ ay job right tey da nga bëgg indi kii nii nga def kii fii nii indi nga ko gisee boo defee keys bi nii maanaam ban liggéey nga bëgg a def nga bës ko soo ñëwee bu fekkee xamoo boo ñëwee fii rek defal na la catégorie yëpp yoo xam ne ñoom lañ am instant bii nii right bu fekkee la see nga ne sell ak advertising nga bëgg a dugg nga bës ko mu indi la liggéey yu fa am yëpp nga bëgg a xool ba xam full time nga bëgg nga bës full time léegi boo paree nga ñëw ñaata temps nga bëgg mu sori la wala mu jege la boom ci neex nga def ko yeen état lay nekk xam nga bii nii Chicago la ba pare mais da lay wan tamit yeneen état yi bu fekkee pare nga pour tuxu yeneen état yi nga xam ne ak ñaata position ñoo fa gën a am fii ngay xoolee état bu gën a soxla liggéey boobu instant bi nii right bu fekkee jaral na la ko nga tuxu comme noonu la léegi boo xoolee option yi la jox ak kañ lañ ko last update comme ça bii nii ñoo ngi ko update semaine comme noonu la léegi tey boo bëggee xool bi boo ko duggee dina la wax everything you need and qualification nga soxla comme noonu la so this is one way to do it beneen bi mooy kii lien bu ma envoyé moom yaakaar naa da koo def vidéo sax wan leen ko étape par étape su ma paree naa envoyé message bi ci groupe bi ok léegi foo gisee Indeed wala no Indeed Amazon directement man dama kaa war ba sonn xool naa Indeed ba sonn gisuma ko non Amazon directement ngay dem Amazon tax ba ñuy def Indeed boo seetloo astu loolu expliqué naa ko fi léegi dangay dem si website bi fan la boo demee rek bësal Amazon jobs boo ko bësee rek du lay njëkk a indil application yëpp la nekk link bi sax man am naa ko keroog sax laa ko apply please yéen ñi ko yor dana ko dugal si groupe bi les 25 la war a sax alright xaaral ma envoyé maa ngi envoyé lien bi léegi nii ci groupe bi nii xaaral bu ma ko envoyé fii sa la may gën a arrangé xaaral ci groupe yëpp waaw nii laa koy def rek ci chat bi nii laa koy dugal léegi nii ngeen gis ko gisoo message bi mu def chat bi ci suuf nii man ñuy dugg ak a génn laa xamul lan moo leen ci neex mais Fatou am na question ma la bëgg a laaj de WhatsApp comme maanaam boo bëggee dugg si affaire médecine fii nii médecine lu médecine la wala waa yes you wanna know the truth yes ndax mën nga koo def waaw right okay yes it is hard medicine is very competitive just nurse bi nga xam ne moom day jàppale médecin rek is very competitive right it's gonna soxla a lot of jàng ndax école yu bëri dañuy bëgg a nekk école bu gën a baax pour nursing école bu gën a baax pour médecin te jàng bi année yi dafa yàgg waaw loolu laa bëggoon laajte ñaata at ngay jàng ñaata année la comme exemple man maa ngi def sama doctoral day nekk comme docteur kii bu ñu def rek luy différent bi mooy field bi right docteur bi dafa ñëw jàng pour education man ma def doctoral pour éducation tey li ma jël kenn xamul ñaata temps la mais def na ndax imaginal def naa 4 years bachelors def naa 2 years masters instant bi nii def presque 2 wala 3 years kii nii so 9 years instant bi la ma jël pour ma nekk docteur te instant bi June laa war a graduer fii ak June fii ak quelques mois année bii ñëw laa war a graduer so ma wane ne jël na ma 9 ans bala 10 ans pour ma jàng pour become doctor pour ma nekk te léegi man docteur boo xam ne docteur éducation laa bokkut ak docteur bi nga xam ne moom mooy terminal degree loolu lañ koy wooye bokkut ak docteur bi ki nga xam ne médication la def kooku ay côté dina yegg ay côté 9 ans 10 ans moom tamit même loolu so ça dépend rek ci nekk ak kii am it's a lot of work it's a lot of maanaam ay assistante docteur assistante sage-femme yooyu noonu nurse lañ leen di wooyee fii nurse now that nurse is like 2 3 years 4 years nurse moom jafe na programme bi yombul mais année yi lay coûté da ngay sacrifier temps bu tuuti rek loolu doo ko itiwul noonu salaamaaleykum maaleykum salaam soxna Fatou maam góor ci loo ne ma wax dara de non garaawul dama doon nalaw de dama kaawate woon de non garaawul we glad you here though dëgg la kay affaire bi ana gan ñi dem na inshallah après naa ko dugal ma pare ci channel bi inshallah dafa lool inshallah léegi boo leen xoolee rek lien bi dugal naa ko ci chat bi boo xoolee message bi may envoyé léegi nii kii bi kii baa ngi fa c'est lien Amazon bi ngeen doon laaj thank you so Mansour lan mooy benn question Fatou benn question yes Max sama xaañu doo ci wax
sa ma xaañu bi ñu xool ko nee na sama kii da doon liggéey xaañu ñu xool ko waaw loolu so I mean sa bépp medication li ma la wax bépp medical bills wala lu ci kii sa liggéey ko war a fay ñoom ñoo ko bàyyi luwaa ñoo ko war a fay sa medical loolu lépp laaj leen dem na nga laaj leen nga jox leen kii bi ñu fay ko warul nekk loo xam ne solo may bekkat ok may naan mais fii dara ta nekk jàmm ma may we ok all right Mansour lan mooy sa question bi balaa ñuy dem waaw sama question bi mooy genre comme ni ko gars yi doon laaj genre crédit card yi amin noo koy genre boo jëlee sa boo ko njëkkee jël genre ñu jox la benn somme comme genre 1000 wala 900 noo koy user noo koy user da man li may recommande ñëpp ñu utiliser ko man sama premier crédit card maa ngi am 16 17 years old around that age right xam nga lu ma ko doon utiliser waaw Metrocard xam ngeen New York Metrocard Metrocard ñi swipe ci terrain bi noonu xam nga foofu école yi comme ça ñoo lay jox Metrocard semaine bi mais du dox samedi ak dimanche te samedi ak dimanche dañu doon bëgg a doxi sa mbab dana ma dara amul dara loo koy utiliser ci crédit card laa koy utiliser di ko utiliser crédit card kese ba ni may amee 20 something like 22 wala 23 laa ci commencé nekk my own self di ci jënd yeneen yi ma bëgg di ci jënd mais crédit card kese la weer bi da ngay gis bilan bi xam nga ay ñaata laa war a fay ay $20 ay $30 par mois mais da lay leer na loo métti $20 yooyu di nga ko am pour fay ko carrément lépp te loolu mooy responsable loolu mooy wane ne sa crédit moo ngi help muy sa crédit di développer slowly moom laa nee ne la instant yi nii yéen ni ngeen ni amee ay points ci crédit card wala ko te nekk seen priority mooy ngeen développer seen credit score te li lay jàppale nga développer seen credit score mooy ci crédit card boobu boo demee nga wut ko ñu jox la ci benn 1000 ndax lu ci bëri commencement bi tuuti lañ lay jox right somme bi du bëri noonu léegi buñ la ko jox del jël di ci fay tuuti même bu dee dang ne ok lii kat sama gaz dong laa ci jënd bu dee yaa ngi dawal gaz rek pour weer bi nga ci jënd bu weer bi dee mu leer na la xaalis bee ngi tege pour nga fay ko lépp mais di dagg naan aw damay fay minimum payment damay fay kii nii dalay tardel yéen ñi nekk ci deuxième level bi ba ñuy jàng leçon boobu noonu jàngal naa leen debt bor la maanaam boo fekkee ne danga dem fayoo minimum payment am xaalis bu ci des som bu bari bu ci des loolu dañ koo tuddee debt it's a debt you have loo xam ne danga koo war a fay te boo koy fay chaque année ak intérêt buñ ci digga mën a chaque année chaque instant ak intérêt buñ ciy teg day am ay intérêt yi doo ko gis ndax dañ koy dugal ci biir moo ngi mel ni comme exemple tey iPhone génn nga dem Apple ne saa nga ne dangay dem nga jënd kii nii jënd téléphone bi Apple directement ne damay dem T-Mobile wala damay dem ay kii yi mooy service yi def téléphone pour def ko fa ñu joxe leen tuuti ay 100 300 ñu jox la ko ngay fay par weer iPhone bi bu la naroon coûté 1000 jàppale mu ngi lay côté ba 3000 après accès ak lépp ok dem fayoon ko benn boobu noonu 1000 boobu nga dajaloon sa xaalis boobu dem fay ko moo lay gën a kii comme côté waaw kay li ngay wax nii am na sama benn gaayan bu ci naroon dugg $5000 la ko téléphone naroon duggee bi mu toogee mu calcule ko mu xool mu nekk $5000 ci la ko bàyyi dem Apple jënd ko $1000 jënd ko cash da koy jënd ko cash exactly intéressé yi te niñ ko ci tegee dañ ko ciy dugal de doo xam ni mu ngay fay intérêt nànk par nànk te doo ko yëg te yaa ngi rey sa bopp so credit card so be careful ak credit card lu may wax ne du xaritu kenn mais tamit du noonu kenn you just gotta learn how to use it jàng nuñ koy maanaam daal suma comprendre genre boo ko use dee ko use ci ay genre ay jënd yu ndaw comme ngay jënd comme nga def supermarché jënd sa meew ay jënd yu ndaw boo paree fayaat ko léegi nag boo demee nag ba nekk ci big credit card yi lay amal ay points yooyu noonu comme ça ay Amex Chase Sapphire loo def yaa xam am bu dee nga am sa boobu moom duñ la jox limite ok teacher soo ko may I ask you teacher may ma tuuti rek demal Mansour après papa soo ko buggee fay comme genre nga jël ba mu mot téeméer soo buggee fay téeméer yëpp
est-ce que mun na nekk wala boog il faut gars yi ñu jox la benn lii rek boo xam ni loolu kese ngay nekk ñoom seen yoon nekku ci comme ça carte bi ni muy demee mooy heure boo demee di fay sa credit card da ngay gis da lay wax minimum payment wala nga fay li nga fay weer bi passé wala nga fay lépp. ñoom seen xaalis rek lañ soxla. ñoom waaw yow yaay choisir rek noo ko bëgg a fayee yaay choisir ne minimum payment nga fay lépp wala li nga fayoon last bi passé. ok léegi man moom. salaamaaleykum. comprendre naa. salaamaaleykum. yes waxal kii Papa Laay wax laaj kay après ku wax salaamaaleykum noonu. waaw Fatou. man dama amoon crédit card mais. dañ maa joxoon $500. léegi bu ñu joxee $500 nag ma jënd $500 yi. mais sax kii bu nekk weer bu nekk damay fay $100 xam nga 40 lañ ma loo xam ne ma meli moom damay fay 40 par weer. mais man sax weer bu nekk damay fay $100 mais damay lekkaat ci crédit bi quoi damay ciy jënd quoi mais dama jënd man ay $4 $5 yooyu laa ci jënd quoi dama jënd lu si quoi comme ñu may jëndantu nii ci store yi laa ci li may lekkantu quoi mais dama jënd ay somme yu bëri quoi. mais boobu dafa. mais dafa xaw a diire nag boobaak léegi nii. parce que léegi loo bëgg a xam ndax dañ lay cooj fii wala déet. waaw comme loolu laa la wax lan mooy sa mën a ne kii ci man quoi comme lekk naa $500 yi mais sax la 2 laa war a fay le 2 bu ne man damay dem far fay $100 mais su ma fay $100 léegi nag yun na sewaan yi muy jëndaat dama ciy jëndaat di ba. moom laa la wax kon mooy wane ne ba léegi dette bi day sag weer day gën a wàccaat right bu dee am nga moyen bi $500 bëriwul am nga moyen bi fay $500 right bu dee am nga ci moyen waaye bu ko ñaatal fay na yu mun a mën ne laajte yow ni nga waxee baaxul de Soda I'll take care of it guys hey Papa Laay I'll take care of it jeex na nañ continuer léegi li ma lay recommande mooy so am nga xaalis pour ñëpp nga ñafe benn $300 $400 boobu nga liggéey ko nga fay ko mu jeex léegi chaque weer man kay maa ko filmé man naa koo fay nii tax exactly dafa loolu fay ko mu jeex chaque weer loo ci lekk weer bi sa fayma bu ñëwee fayal lépp bul xaar utiliser ko baax na ndax da lay jàppale sa crédit mais lu bon mooy nga ñëw ne ok mën naa fay li ma lekk mën naa koo fay mais weer bi dee nga ñëw ne xaaju li ma lekkoon lay fay loolu boobaa dañ lay dagg teg ci tamit bu nekk loolu du show sa crédit du développe sa crédit comme ni mu ko war a defee so loolu ok man noonu laay def man may defee sax le 2 bu nekk man 40 la ñu woon max moo ma fay ko mais man sax le 2 bu ne damay dem fay $100 sax le 2 bu ne $100 moom dama koy fay. ok that's good mais nag su ma nii damay continuer waa di jënd parce que man jënduma ci ay $30 40 daanaka ay li may lekkantu rek. it doesn't matter however you use it that's fine just fexeel rek loo ci utiliser nga fayaat ko pare am na ko salaamaaleykum sànq am question waxal. waaw man nag sa waa jooju laay laaj rastaman bi sa waay nu mu tuddati sax. Modou fan nga nekk. Modou Sawal fan état nga nekk. Modou Sawal New York non rastaman bi keneen ki New York la ne waaw na simmi sun mbub mi kon maam góor danga yeb nit ñi guys ko am question wala pare nañ Fatou crédit card c'est une obligation nga am ko déedéet voilà léegi yow lay neex nga am ko mais léegi man li may recommandé ñëpp mooy utal du bon mais crédit card ci crédit card yi waxuma la nga wutal crédit card rek nga dem na crédit card bu la neex ngay wuti man banque of America baal ma ba yeggali ba pare Papa Laay daa am ñoo xam ne dañoo xool benn kii nii seen crédit card seen fii baaxul am ñoo xam ne seen interest rate baaxul am ñoo xam ne PR rate baaxul APR yes seen APR rate baaxul right am ñoo xam ne dañ lay charge annual fees so yooyu yëpp danga ko war a be careful you have to be careful du da ngay tëb rek gis nga niñ la koy envoyé comme message seen sa kër noonu chaque jour nga gis lettre crédit card seen intérêt ci nekk bul dof bul fall to their scam bul dugg ci seen loolu
yow boo demee bu fekkee amoo benn crédit card Fatou amoo benn crédit card instant bi nii loolu day nekk beneen leçon boo xam ne dañuy indi crédit card ok ndax question yi ngeen ci am da cee bëri trop Modou Yaas d'accord parce que Fatou yow naa ci question man mi Modou nga ni allo yes Modou xoolal Modou waxal bokk nga ñëw de